mbirum Suzanne Camara ak wax ji mu wax nga taxaw ci benn taxawaay boo xam ne day jaaxal patriote yu bari. mën naa wax ne capitalu sympathie bi ma am ci ñu ëpp ñu ñàkk a d'accord ci wax ji dafa bari stress bi nag ak coono yooyu moom jéggalu naa leen ko bu wér a wér a wér. ñu jàpp Cheikh Bara mi ngi jéggalu. du ma doon député du ma doon maire du ma doon ministre du ma doon DC du ma doon conseil du ma doon chef de quartier du ma doon ambassadeur du ma doon dara képp koo xam ne da ngaa yaakaar ne sama ànd ak Ousmane Sonko pour falu la. waaw di nga fa maxe comme la Diomaye waxoon dégg nga di nga fa maxe parce que man affaire fa postu taxumaa jóg kooku moom dama koy wax encore une fois waaw loolu moom danaa ko waxaat fii ma toog. salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd leen ci seen émission tegtal yoo xam ne seen bët suñu mbégte jëmul seen nopp suñu bànneex wala am seen taaxirlu war a suñu farlu tegtal du tay mu ko du bàyyi mu ko ci seen ci lépp boo xam ne que njëriñ leen ci seen di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci ñu ñëw ak yéen ci Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga xam ne doon doyal ci moom duñ doyal ci moom kenn doyal ci moom ndax waxtaanam njëriñ bi ci feeñ àdduna wërngal këpp boobu biir Sénégal fu mu mën di nekk ngay football ngay way ngay politique loo mën di def ginnaaw président Ousmane Sonko moom mooy ki nga xam ne que buy wax mooy ñu ëpp ñu koy suivre di ko ëpp lu koy partagé ëpp lu koy seetaan influence boobu yàlla def na ko bu baax a baax a baax kon télé bu ñu ko gisul rek moom la neexul te fii daal la taamu di fi wax li gën a yaatu daal bu baax a baax a baax nga xam ne que dañuy wax ba xaabaabal ku ne jël ci sa njëriñ bu baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission luy nuyu ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ñu waxtaan ci actualité ak li xew ci jamono ak mbirum Afrique tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu baxda auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim qaala Isa ibnu maryama allahuma rabbana ansil alayna maidatan min alsamaai takunu lana aidan wa awlina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru raasiqin maa ngi lay nuyu alaaji Cheikh Diop taalif di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride tey ndokkeel comité Mouride bi yëpp ci màggal gi ñu génn muy màggal gu njëkk yi nga xam ne mooy fàttaliku ñibbisig Serigne Touba ci Touba mooy bi Serigne Touba wuy jee boroomam ca 1927 moom la ñu doon màggal nii ñu ngi ci ndokkeel ñëpp tey ñaan yàlla ñu àgg ci màggal gi nga xam ne mooy 18 safar ci bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba santaane woon ceg dundam ngir koo xam ne mbégteem Sëñ Touba sa mbégte la daal nga màggal ko ñu di ci woo nag man personnellement bépp jullit ak bépp murit ak bépp sénégalais ak àdduna bi yëpp ñu ngi leen ciy woo waaw rawatina nag sama xariti bopp yi yëpp rek ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen ciy woo incha allah. ndaamatu jannatu ngir waaj daal di safar bisi di juróom-ñaar wala di fukk ak ñaar fukk ak juróom-ñett safar fu dul Tuubaa du fin far da ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax 18 safar bis boobu fu waay mën di nekk rek boo mënee teew Tuubaa day gën nga teew ak sellal ci noo ko mën a jàng xasida ak alxuraan ñaanal ñëpp ñaanal sa bopp daal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis wax dëgg yàlla dañuy kontaan ci def ak yow émission ndax àdduna bi mbégte bi ci nit ñi jële daal bu baax a baax a baax baax ci émission bi léegi nag du dama laa yëpp du dama laa sonal mais dafa am loo xam ne que tamit bu ma defee ak yow émission te tudd ma ko dina xaw a demee naneen
yow nag da nga doon benn bul faale boo xam da ngay nekk ci sa waar rek dem ci leneen defar moo la tax a jóg mais mbirum Suzanne Camara ak wax ji mu wax nga xam ne ba ndogal fekk ko ci nga taxaw ci benn taxawaay boo xam ne day jaaxal patriote yu bari jaaxal ñu bari bu doon benn yoon sax mu mel dafa rëcc mais dañ cee taxaw pare xaw cee mooy xaw cee dëgër daal ba mu xaw a jaaxal nit ñi loolu boo doon leeral sa taxawaay boobu loo ci jublu dëgg-dëgg lan la. waaw Cheikh de wax dëgg yàlla pacte bi ñu saña woon ma ak yow mooy mën nañoo waxtaan tey waaye loolu du ci bokk. li tax loolu mooy day loo xam ne boo ko toppee daanaka barki dem ba léegi maa ngi ciy wax di waxaat yaakaar naa ne li ma ci wax ñëpp dégg nañ ko appréciation bi ci nit ñi am tamit gis naa ko léeg-léeg nag nit day am ay baat wala am xalaat wala xel wala loo xam ne da nga koy amee benn mooy mën ngaa bañ a am kàddu wala làmmiñ wuy leeral li nga xam way laa boo amee làmmiñ yu koy leeral nopp yi koy dégg mën naa bañ a doon mën naa bañ a am maanaam benn nga bañ a am làmmiñ wu ko leeral wala nit ñi ñàkk nopp yuñ ko déggee loolu nag bu amee day nekk wax boo xam ne mën naa doon wax boo xam ne daanaka boo ko toppee sens bi mu amoon sax day wàññeeku te it wax léeg-léeg mu jóg loo xam ne maanaam temps ak jamono moo koy attee bari na nit koo xam ne xam-xam yoo xam ne tey ñu ngi koy jëriñoo ñi ko njëkk a xalaat dañ leen a tëj wala dañ leen a rey waxuma ne nag li may wax nii sax loolu la waaye damay wax ne rek xam-xam jaar na foofu maanaam te danañ dem ba jamono ñëw maanaam xam-xam ba ña ko reyoon tëj ko danañ xam ne lii kat ndekete yow ba mu koy wax benn moom amul woon làmmiñ bu mu ko waxe ba mu leer ci suñuy nopp wa ilaa ñun amuñu woon nopp yuñ ko dégge waaye ay la yéwén rek da koy maanaam waxam ja fii la mujj muy loo xam ne day amal njëriñ nit ñi loolu day am ci léeg-léeg wax te man yàlla dafa dogal li may wax mën naa wax ne capitalu sympathie bi ma am ci ñu ëpp ñu ñàkk a d'accord ci wax ji dafa bari parce que wax ji dafa jëm ci ñaari jëmm muy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye ñooñu nag yaakaar naa ne boo doon wër ñi ma bëgg ñëpp ci àdduna bi maanaam day mustaxil sax nga fekk kenn ci ñoom koo xam ne bëgg na ma te bëggu leen wala nga fekk mustaxil sax nga fekk ku leen bëgg ñoom te man bëgguma loolu nag bu ay wax jëmee ci ñoom ma am ci position day nekk lu jaxasoo ci ñi may déglu mën naa jaxasoo sax ci man mi koy wax ba noppi jur stress bu baree bari stress bi nag ak coona yi nga xam ne teg naa ko ci sumay nit ak sumay xariti bopp yi nga xam ne sax ñi ëpp ci ñuy wax non d'accord ma nangam ñi ci ëpp samay nit lañ yoo xam ne nanguñ dara laal ma te loolu jaar na fi ay yoon dem naa kaso am naa fi jafe-jafe lu bari jaar na fi loo xam ne firndeel na ne ñoom nanguñ dara naqari ma donte nag ëttu xam-xam moom noonu la léeg-léeg bu fekkee yàlla dalaa nattu ci wax du saa su nekk li ngay wax maanaam nit ñi ngi koy waxal ni nga koy waxee lañ koy déggee du jaage ne tamit ñàkk cee d'accord dafay wane ak bañante wala ak noonu waaye sax damay wax ne walooru xam-xam moo demee noonu stress bi nag ak coono yooyu moom jéggalu naa leen ko bu wér a wér ñu jàpp Cheikh Bara mi ngi jéggalu déedéet waxuma damay jéggalu maanaam xam nga mën naa jéggalu sax ndax xam nga nit moom bu fekkee li nga jot a wax te jàpp ne baax na nit ñi rek ñoo daje ne baax na rek mu daal di baax boo waxee te jàpp ne baax na bu nit ñëpp dajee ci ne baaxut loola sax mën na koo bonal te boo waxee lu bon ñun amuñu problème ci suñu juumoon ba xam ne juum nañu sax maanaam amuñu problème ci jéggulu ndax yàlla dogal na ñun ci daara lañ ñu jàngale bi ñuy jàng lañ doon sukk suñuy tànk kon amuñu problème mu rëy-rëylu ak ngand màgg-màgglu waaw ragal nañ nag lool maanaam wax loo xam ne dëgg la ci ñun ñu wëlbatiku di naan dañuy jéggulu ngir pression wu doomu aadama wala ñàkk a dégg ko nit ñi ñàkk a dégg loolu ragal nañ ko trop waaye ragal nañ lool nag tamit janoog ay nit juum ba noppi daal di dëgër ca juumte la
waaye fekk bi nga ciy dëgër nag jubluwoo ci lu dul rëy rëy lu dong ñaar yooyu yëpp nag maanaam luñ ci ragal la mooy ragal nañoo jégglu ci loo xam ne gëm niñ ne maanaam aw yoon la bu leer waaye nag dafa tolloog am na ñu d'accordul rek nga laan ne kon bàyyi li ma gëm dem ànd ak ñetta fekk loola nga def maanaam defoo ko lu dul maanaam làqatu ci ginnaaw mel na ku bëgg taggu nit ñi loolu loolu ragal la waaye ragal nañu itam maanaam nekk ci mbir juum ba noppi dem ba xam ne juum nga dëgër ca këng ngir rëy rëylu ak màgg-màggalu ñaar yëpp dafa rëy waa xam nga comme wax ji dama ne dafa ànd ak stress ak coono bu bari sax boo xam ne xam nga man sama mbir moom yàlla dogal na lu ci néew mooy tuuti xam naa ne ñu baree bari am nañ ci stress bu métti sax ak njaaxle loola nag stress boobu ak njaaxle googu moom faaw ma tuubal ko nit ñi nag waaw mooy waral ñu ngi koy tuub waaye nag danga may laaj lii ab idaafa la bu ma doon def ci jiital ko ci li ma doon bëgg a wax rek parce que waaju ma woon sax pour wax ci ba tax na waaw damaa xam ne di wax dara di ko waxaat man booy seetlu émission yi may def bari na waaye néew na ci benn ak morom ji buy nuroo parce que damaa jàpp ne ay wax boo ko waxee 100 000 personnes xool ko rek jooju wax moom jàll na nit ñi dégg nañ ko soo ko dee waxaat day mel ne rek maanaam ab temps booy yàq kon bu ma ci dee dellusiwaat di wax lii la day nuroo la ma waxoon démb wala bërki démb te man du may doxee noonu daal waaye nag bëggoon naa rek laaj bi laa yemoon ci lan moo waral nga am position boobu nga am waaw position boobu nag moom li ma mën a li ma mën a définir ci li waral xam nga wax moom saa boo waxee dara déedéet man nag lu ma mës a wax dëgër naa ci parce que man maa ngi fàttaliku wala yooyu yëpp day guddali wax waaye daal maanaam position boobu ma am amuma ko parce que ci jëmm la jëm wala tur wala sant su ma sañoon sax turu sëñ Camara moomu ñu bañ ko tudd ndax day muur li may wax waaye rek mu dellu ci man damay nit koo xam ne yàlla dafa ma nattoo loolu ñuy wax démocratie dama ko gëm ba pare dama ko bëgg ba pare dama ci fiir googu ma ci fiir nag démocratie day mbir moo xam ne léeg-léeg day laaj bakkan day nekk menace ba laaj bakkan boo gisee Ousmane Sonko tegoon bakkanam tegoon alalam tegoon tempsam ngir jëmmal démocratie day mbir moo xam ne léeg-léeg day nekk ci menace su amul ay nit ñu pare teg seen bakkan rek maanaam day naax saay dama bokk ci nit ñi nga xam ne yàlla nattoo na ma su ma fekkoon démocratie nar a suux maanaam laaj ne bakkan rek moo mën a tax du suux man bokk naa ci nit ñi nga xam ne pare naa pour mu jël sama bakkan pour mu sax moom démocratie su laajee alal kon boo njëkkee ci bakkan rek yóbbaale na alal yóbbaale na temps yóbbaale na bu mu rafet yóbbaale na lépp su ko démocratie soxla woon tam wóor ma ne lii rek la laaj jaral nañu ko loolu nag lan moo ko waral xam naa ñu bari danañ ko dégg duñ xam sax maanaam cosaanul li may wax ngir xamuñu maanaam lan mooy démocratie wala xam nañ ko ndax démocratie kat sénégalais mënu ko bañ a xam waaye xaqiqatan dëgg-dëgg lan mooy démocratie ba mu war a jaral bépp sénégalais bu nekk maanaam nga am taxawaay boobu ci jëmmal démocratie loolu dafay tolloog ñu xam àdduna bi lan mooy cosaan ndax démocratie kat ñu bari danañ ko dégg sax jàpp ni yu fi tubaab la waaye bu ñu xamee cosaanu àdduna xam jaar-jaaru démocratie xam nekkam lan lay jariñ ak ñàkk nekkam lan lay wàññi jàpp naa ne position yi may am sax ci lu bari waxuma nag bu bii ma am nii man waaye maanaam ni may dunde ci àdduna nga xam ne du ma gëm ne démocratie jar na bakkan jàpp naa ne dina dem ba peuple bépp fekk si ma ci bu fekkee sax fekk si wuñ ma ci ndax amaana man maa xam sama bopp waaye ñu bari mën naa am ñu bëgg ko ni ma ko bëggee parce que day am mbir moo xam ne boo ko xamul rek mën nga koo doyee dal waaye saa bu leeree sa bopp maanaam day daal di nekk loo xam ne da lay wóor ne lii humanité mënut a taxaw te taxawut te humanité taxaw nag jar na ay bakkan démocratie adduna bi nañ ñu ko wax fan la jaar dafa jaaroon ci maanaam force ku ëpp doole yaa man adduna bi dox ci loolu
nga xam ne nga jàpp nit rey ko te yaa ko ëpp doole dara du la ci fekk nga ëpp doole nit jël alalam amul dara du la ciy fekk ab famille wala benn groupe bu am doole samp seenu royaume kenn jiite ko ñeneen topp ci ñuy doxal seeni xalaat ci dëkk bi nga xam ne seeni gis-gis ak li leen neex ci la ñuy imposer àdduna bi nit ña ñi di ci dox kuñ ci mere dañ lay rey kuñ maanaam lu leen neex la ñuy def ba ci alalu nit ñi sax dañuy ñëw foqarti ko yóbbu te doo sañ a jóg di xeexloo nit ñi ci ay combat yoo xam ne seen combat personnel la loolu moo amoon ci àdduna bi yëpp ñuy dox ba mu yàgg ci liñ mën a topp ci ay téere maanaam grec yi daal di théoriser li ñuy wax démocratie di ko dundal lu ci bari nag ñoom ñoo ko liggéey boo demee ba jël ñetti pouvoir yi nga xam ne dafa yàgg ànd muy législatif exécutif ak judiciaire ku mel ne Montesquieu non Hobbes sax moo njëkk a ñëw maanaam théorise wax ci moo ko théoriser waaye Montesquieu moo ko jël matérialiser ko li ay 1500 laa lay wax année 1500 boobu fekk na àdduna bi du tey sori na moo ko théoriser wax ne séparation des pouvoirs muy jël exécutif ak législatif ak judiciaire tey jii boo ñëwee ci Sénégal loolu moo fi am mooy Bassirou Diomaye Faye moo jiite exécutif bi moom Bassirou Diomaye li muy jiite exécutif bi mënut a defarub loi tey jii sax bëgg naa am lu mu tas ci dëkk bi wala lu mu samp ci dëkk bi muy dox waaye amul kàttanu def ko parce que loi nekkul mënut a defar loi moom Bassirou Diomaye dañoo xaaj pouvoir yi jël beneen xaaj bi jox ko assemblée nationale mën naa defar loi moom rek moo am kàttanu tëgg ab loi defar ko ne bis naka tey Sénégal aaye nañ fi ko am ñaari jabar wala bis naka tey Sénégal aaye nañ fi ab étranger buy jënd suuf wala nangam loolu loi yi koy defar loolu assemblée nationale la mooy bépp loi bu ñuy àtte woo rek assemblée nationale moo koy tëgg wala boog sax référendum peuple bi tànnal seen bopp mais ci niñ ko tëggee assemblée mooy tëgg loi bu tëggee loi nag maanaam judiciaire mooy àtte woo loi bi moom moo koy àtte moo koy saytu mooy àtte mooy teg loi judiciaire nag dañ ko tënk ci moom mënut a génn loi lu mu def rek day delluwaat ci loi noonu lañ ko tëggee léegi nag bi grec yi théorise nañ lan mooy démocratie ñu koy dundal ci àdduna bi ay réew di ko jël di ko doxal ay réew di ko jël di ko doxal ay réew di ko jël di ko doxal ba Sénégal jël ko di ko doxal démocratie nag soo bëggee xam lan mooy njariñam mooy tey jii sénégalais day jël téléphone am dem ci Facebook di xool cela veut dire que dafa am démocratie moo tax mu am sañ-sañu dem Facebook di xool loolu ñu bari xamuñu ko mën a dem YouTube seetaan lu la neex wala jël sa commande télévision sappe seetaan scène bu la neex ak lu la neex loolu lépp dafay fekk dañ laa may liberté ci démocratie mooy tax mu am ko nga bëgg a tukki jël sa vol dem fu la neex bu fekkente ne yoon topp la amoo contrôle judiciaire amoo dara rek benn sénégalais boo xam ne daa bëgg a tukki ñu ne ko doo fi tukkee loolu amul da nga am liberté circuler dem tukki fu la neex loolu démocratie moo la ko garantiral nit ki noonu bëgg ab oto dem jënd oto di dawal loolu démocratie moo la ko garantiral nit ki noonu am xalaat comme ni ko Ousmane Sonko amee ne man damaa bëgg a defar parti démocratie moo koy garantiral mu mën a defar parti am gis-gis bu wuuteeg bi njiitum réew mi am wala bi ëpp ci réew mi bi ñuy doxal nga am geneen gis-gis boo xam ne da ngaa jàpp ne moo ko gën nga di ñu may la garantiral la liberté d'expression nga mën a sañ a wax sa xalaat yooyu di ko wax di ci convaincre ba mu mën a jëmm nga def ko parti démocratie moo la garantiral ñu jox la parti légalement nga dem ci président bi nga bëgg a wàccee dem ci ministère am bi nga fi bëgg a jëlee ne ko defaral ma parti nga signal ma mu defar ko te du ko sañ a bañ parce que démocratie moo ko garanti soo amee parti bi li ngay wër di wax pour nit ñi xam li ngay wax dañ lay garantir la liberté d'expression parce que dañoo bañ démocratie dafa wax ne bu fekkente ne nit ki dañ koo xañ liberté d'expression mooy muy wax lim xalaat
dañ ne idée yu bari day deewe ci biir bopp. fii ne Ousmane Sonko tey buñ ko ne woon li nga xalaat doo ko wax damay jël exemple comme Ousmane Sonko parce que jëmm ju am solo la pour ñu mën koo joxe ci bànqaas bu rëy la ci démocratie Sénégal. tey ji bu fekkonte ne dafa dëkk ci dëkk boo xam ne amul démocratie wala démocratie bi fi nekkoon ne ko doo fi waxee lu wuuteeg liñ xalaat rek ngay wax liñ xalaatu doo ko wax moom idée yi mu am ba agsi fi mu agsi tey idée yooyu yëpp mënoon naa dee ci biir boppam mënoon naa dem ba génn àdduna yóbbaale idée yooyu par exemple yàlla na fi yàgg te wér pour mu mën a leeral idée yi mu am maanaam dañ koy garantiral ne ko am nga liberté d'expression di nga wax xalaat yëpp pour nga nit ñi soo dee xalaat di wax ba bëgg a circuler mooy nga bëgg a def manifestation wala nga bëgg a def réunion démocratie moo la garantiral nga def réunion te kenn du la ko aaye soo bëggee gis ne kat élection dafa jot pour ñu tànn ban xalaat mooy jiite réew mi nga yëg ne man kat Serigne Boubou laa tudd wala Malick Gakou laa tudd wala Anta Babacar Ngom laa tudd wala Ousmane Sonko laa tudd am naa xalaat yoo xam ne jàpp naa ne su ma ko tegee ci penc mi yu ëpp ci penc mi man la ñuy àndal ñu ne la ay ca ñëwal président bi fi nekk yor doole ji yor police yor gendarmerie jaar ne naan man mbay mi nii laa koy def yow mi opposant yoroo police yoroo gendarmerie yoroo dara démocratie rek moo la garantiral nga mën a wër yow itam di wax lu wuuteeg li borom doole jooju ak borom alal ji ak borom kattan ji di wax naan man dama ko doxale nii laa koy doxale démocratie garantiral la ko suñu demee ba bisu élection démocratie moo la garantiral ñun ñëpp Cheikh Talif ñu dem dugg ci bureau de vote jël suñu carte dugal ci bureau bi pour ne wane ne jëmmal naa ne sama xalaat man kii la xalaat bii daal programme bi ak xalaat bii laa àndal te ki ko porté mooy diw nga wateel ko suñ demee ba ngoon ñu yebbi xob yi wàññi ko xam ne kat bi sénégalais yi dajee maanaam mi ngi mel ne le 24 mars bii jàll amul woon kenn ku mënoon a xam ne Diomaye 54% ci sénégalais yi moom lañ àndal mënoon ngaa defee ne 100% la mënoon ngaa defee ne 80% la mënoon ngaa defee ne 40 la gis nga Cheikh Yérim ne woon na 30 la pour ñu mën a xam ñaata ñoo ànd ci xalaat bii candidat Bassirou Diomaye yore bisu élection lañ ko mën a natt parce que sénégalais yi ñooy jël seen xalaat nag tàbbal ko ci xob buñ ko wàññee buñ gisee na kat sénégalais yi ëpp kii lañ xalaat bii lañ bëgg mu dox ci réew mi bis booba la démocratie di nangu nguur ga ca kële daal di indi police indi gendarmerie indi juge yi indi keesu réew mi ne la am doxalal parce que lan moo tax bi réew mi réew mi si biñ dajaloo liñ jëmmal yow mii lañ d'accord ne say xalaat lañ bëgg mu jiite leen dégg nga kon loolu ma wax soo ko toppee rek da ngay gis ne kon ñun Pastef amuñ lu ñu démocratie mayut suñu amee Ousmane Sonko cela veut dire que pays bi démocratie la am suñ fi amee parti Pastef cela veut dire que réew mi démocratie la am suñ fi amee Bassirou Diomaye Faye bu ñu fi amee élection bu ñu fi jiitee réew rek démocratie la démocratie boobu nag oyof gum oyof dafa tax maanaam ñu mën a fal xam nga démocratie day lu système bu yéeme. mais est-ce que démocratie tam d'accord na ci tool. maa ngi ñëw non man ñëwuma ci détail yooyu. dama bëgg rek sénégalais yi xam. bu ñu xamee rek li nga laaj noonu da koy firiwaale. te dinañ comprendre lu bari. ci lii may wax. léegi démocratie dafa nekk loo xam ne tey par exemple su fekkoonte ne nit dafa ñëw yor doole. daal di foqarte nguur gi yor ko di ko doxal. mi ngi mel ne Mali tey Assimi Goïta jël na nguur gi. ak doole Mali yooyu yëpp ànd ak moom. mais bu ñu demoon ba mu yàgg ñu ne ko léegi kat yow neexatoo ñu sa doxalin wii ngay doxalin neexuñu. du fekkee démocratie amut ay wote amut dara amut maanaam wan yoon la ñuy jaar pour jëlaat seenum réew ci moom. jëlaat gàndaay kon ñu bari ci ñi koy ñi naqari ñu bari danañ dee mu doog cee jot baaxuk démocratie nag mooy da ngay mën a jëlaat mbir mi te kenn du dee. comprendre nga li ma la wax dem nañ élection le 24 dem nañ campagne ba wate ba Macky Sall dem kenn deewul loolu mooy njëriñul démocratie bu dul woon démocratie rek maanaam ngànnaay lay doon ñu Macky Sall dee la ñu bari ñun ñu dee la ñu bari ñu doog a foqati nguur gi te saa bu ñu ko yoree keneen ku ko soxlawaat maanaam bis bu nekk mën naa jëli ngànnaay ñëwaat ci suñ kaw kon dañuy rayante suñ biir ba jeex parce que dañuy bëgg a changer nguur pour loolu éviter am njëriñul démocratie mooy loolu. léegi nag démocratie nag day loo xam ne léeg-léeg day oyof maanaam daa nekkut loo xam ne day xëy rek màgg dox dafa nekk vision bu sori ngay bëmax muy dem di bëmax muy dem dañ ci toll foo xam ne nag da dul dëgër ñàkk dëgër googu mooy da ngay fal nit ci démocratie
mu xam ne nguur gi kat neex na ci man neex na ci samay nit te bu ma sañoon toog fi ana kon lan moo ma fi mën a jëlee ñu ne élection yi kan laa koy séqal ba mu jëlee ma fi ñu ne ko ay politiciens yoo xam ne ay opposants la ñuy doon mu daan ne dinaa réduire opposition bi jusqu'à simple expression dinaa fexe ba tur wi maanaam dinaa leen lugg ba dootuñu am njariñul jëlee ma fi ñu ne li ci des ñu ne ay élection mu ne dinaa teg baaraas yoo xam ne ku ma neexul doo ci dugg daal di wut ay loi yoo xam ne ku ma ragal ne da nga ma gañe sax mën na maa jaar ci samay code ba yow doo fi mën a bokk ba may gañe loolu moo tax nga gis Macky Sall bi mu toogee di ger ay opposants di jënd ay opposants daal di teg parrainage pour éliminer yenn opposants yi daal di dem ci justice bi pour éliminer candidat bi mu gën a ragal de mën na koo gañe nga xam ne yooyu yëpp Macky Sall def na ko rien que ci calculam jàppoon na ne su jëndee ñenn ñi ku mel ne Ousmane Sonko ma teg ko ay daan yoo xam ne danaa ko booleke maanaam man damay des ci nguur gi calcul boobu bi ko Macky Sall yi jëmmal xoolal lim ci rey ci ay doomu aadama xoolal lim ci tëj ci ay doomu aadama ak li ci yàqu ci ay alal te non seulement sax réussir na ko ci 50% mooy jëmm ji mu ragaloon mu doon ko jaay na ko doole ci ay loi ba xañ ko loolu lépp nag démocratie bu oyof moo nu ko yóbbee tey jii Macky Sall boo ko jëloon def ko président Amérique mu mel nii mu mel tudd nii mu tudd yor xalaat yi mu yor 4 ans lañ ko fa fal wala 5 ans su américains yi soxlawaatee seen nguur du mën a rey maanaam lim 80 personnes yi mu rey du mën a tëj 2000 personnes du mën a éliminer benn candidat ci ñi bëgg a doon parce que démocratie bi dafa ajuwut ci loxoom may dafa nekk luñ jëmmal ba mu dëgër këng léegi nag xoolal Macky Sall bu ko bëggoon a def Amérique ni mu koy jafee ak bi mu ko bëggee def Sénégal ni mu ko réussir loolu moo lay wan ne kon démocratie Amérique dafa gën a dëgër démocratie bu Sénégal léegi nag dëgër gi mu dëgër Amérique lan la koy jural mooy benn doomu Amérique du dee parce que dañoo bëgg a changer seen président waaye ñun lan la ñuy jural mooy ñun possible na 80 dee 2000 dem kaso alal ju bari yàqu ki bëgg a falu du falu parce que démocratie bi dëgërul lan nga ci war a déggee kon mooy Sénégal dafa war a waaxu ba buñ demee ba fii ki at maanaam démocratie bi bañ a ajooti ci loo xam ne ki fiy toog Sénégal fi mu toll nii mooy kiñ fal bu fekkee neex na ko démocratie bi mën naa ne nemm parce que dafa jub dafa maandu waaye bu fekkee daa mel ne Macky Sall rek maanaam day rëng-rëngi parce que ci moom la aju mën naa jënd siège mën naa sécurité gendarmerie mën naa jël alal ji jaay doole fexe ba yàqu léegi nag ñun dañoo war a fexe ba nga xam ne démocratie bi day aju ci loi yi nga xam ne kiñ fal bu bonoon ak bu baaxoon mënul dara ci loi yi waaye bu fekkee day aju rek ci jëmmi nit ki toog Bassirou Diomaye mën naa baax jub dëkk bii dox mais bis ba ñuy fal Macky Sall yaakaar ji ñu amoon ci moom du woon ji mu ñëwoon bi mu toogee mbir mi neex rek dafa wëlbatiku bi mu wëlbatiku da ngay gis ne benn loi bu dëgër nekku fi léegi nag beneen njariñ li nga xam ne démocratie am na ko mooy tey Macky Sall jàpp naa ne jafewul ci man mu tëj ma parce que yaakaar naa ne loi yi ma daf mën naa jalgati loi wala mu ger fexe ba def ma kaso jafewul ci moom mu tëj Ousmane Sonko mën naa jalgati ay loi ger fexe ba Ousmane Sonko tëdd mais démocratie bu dox xoolal bi mu bëggee fomm élection lan laa la waxoon du ko fomm ndax démocratie bi fi nekk dëgër na dëgër goo xam ne jàpp naa ne fommi élection du mën a nekk waxoon naa la ko fee lañ toogoon ñu daal di dem gis nga ko bi mu bëggee fomm élection kan ci ñun moo tee Macky Sall fomm élection yi dem na assemblée sax jaxase député yi bañ woteel ko waaye dafa am bànqaas bu dëgër bu ñuy wax conseil constitutionnel daal di jàkkaarloog moom mu ne ma fomm mu ne ko doo fi fomme ma def nii doo ko fi defee jóg rek dat bee rek dégg nga kon noonu la affaire bi demee démocratie kon njariñ lim am sénégalais bu teqantalee effectivement yi ma tudd rek war na koo xam léegi nag dafa bokk ci mbir nga fonk ko njariñ li da ngay xam lan mooy ñàkk ko tey jii am na dëkk boo xam ne dëkk yoo xam ne ci àdduna bi ñemee seetaan ñu bari danañ ko xam mën naa wax Siin mën naa wax Corée mën naa wax ñu bari dëkk boo xam ne tey amoo droit yow jël sa téléphone woote appel bu génn réew mi parce que dëkk ba amul démocratie benn citoyen bu fa nekk bu ñemee woote appel boo xam ne extérieur la kenn ñemewu yónnee lu mel ne message lu mel ne email wala benn message buy génn réew mi dem da ngay dem ci ñeenti ministères yu bokkut dem fee wut autorisation dem fee wut autorisation dem fee wut autorisation dem fee wut autorisation ba ñëpp jox la autorisation xam li ngay yónnee ak lépp
nga doog a sañ a yónnee email boobu parce que dëkk ba dafa amul démocratie. amoo droit jëndub oto te demoo wuti autorisation bañ na la jëndal parce que lan moo tax démocratie amu fa. amoo droit yor sa commande seetaan film bu la neex dañ lay autoriser na la film bii ak film bii ngay seetaan ak foo mën a nekk bis boo seetaanee leneen dañ lay jàpp parce que dëkk ba amul démocratie. amoo droit connexion yi internet dañ lay limiter li ngay xool ci internet sañoo dugg Facebook sañoo dugg TikTok sañoo dugg YouTube sañoo dugg fenn li neex état bi rek ngay seetaan li ko naqari moom doo ko xool lan moo ko waral état bu taxut ci démocratie. dëkk boo xam ne amoo droit tukki am na ci àdduna bi dëkk yoo xam ne sañoo jël sa valise dem tukki lu dul gouvernement bi moo la yónni saa boo demee Corée gi am na fa boo de maanaam saa damay bañ muy gudd mais ñi àdduna bi moom tijji ko nañ nit ñi may seetaan ñëpp ay tukki xam nañ leen dëkk yi mer damay am na loo xam ci dëkk bii lay am ca dëkk bee am ca dëkk bee du ma ko man bëgg di jàkkantale noonu waaye am na damay bëgg rek nit ñi xam ñàkk maanaam njariñul ñàkk maanaam problème mu ñàkk démocratie rek am na dëkk yoo xam ne tey sa boo gis nga boo dof lu woon ba génn réew ma nga xam ne maanaam dëkk bi dañ ne kenn du génn loi bi lu mu wax mooy boo lijjantee di jaar ci frontières yi ba rëcc daw ñu vérifier xam ne yow génn nga réew mi sans te yëgloo sa mbokk yëpp sa famille sa jabar boo fa bàyyee jabar dañ koy jàpp boo fa bàyyee yaay dañ koy jàpp boo fa bàyyee sa baay ñoom ñëpp la ñuy boole def ci kaso bi parce que da ngaa rëcc waaw Arabie Saoudi gii boo bëggee tukki da ngay dem tàggoo ji wax kañ ngay dem foo jëm loo fay wuti lépp bañ nangu nga tukki ñu bàyyi la nga dem suñ ko nanguwut da ngay toog ku fa dëkk yor nationalité Arabie Saoudi amoo droit tukki fenn lu dul da ngaa tàggoo bañ bàyyi la ak koo mën a doon Ousmane Sonko mii tey bu juddoo woon Arabie Saoudi di xool Mohammed Ben Salman la muy doxal Arabie Saoudi mu xam ne lii kat baaxut wala boog baax na waaye mën naa lu ko ëpp maanaam bis bi mu ko njëkk a waxee lay fanaane kaso moom waaw wala nga gis ñuy doxal ci dëkk bi loo xam ne du maandute nga ne lii de maanduwut bis booba nga jëm kaso yow parce que amoo droit wax ko loi moo la aaye nga wax ko dañoo defar seenu loi ne la doo ko bind doo ko wax te boo ko waxee ñu jàpp la Ousmane Sonko bu doon bëkk bu amul démocratie la juddoo bis ba mu njëkkee def ab déclaration bis booba lañ koy lijjanti moom du ko fi waxe pour léegi nag loolu nag mooy ñàkk démocratie démocratie nag lan la kon lan mooy démocratie démocratie mooy maanaam garantie de liberté waaw doomu aadama dafa ñàkkoon liberté ñu ko daan jaay ngay ñuul rek ñu jël la jaay nga néew doole ñu jël la jaay nga am lu baax buur bi ñëw jël ko teg ci loxo noonu la démocratie noonu la adduna bi doon doxe égal maanaam garantie de liberté mooy doomu aadama liberté am ñu ko koy jox garantie bu wér garantie de liberté nag ci la liberté de circuler nekk ci la liberté d'expression nekk mooy wax li nga bëgg a wax ak foo ko bëgg a waxee ak na nga ko bëgg a waxee loi bi nag mën naa wax ne du ngeen yegg fii ci wax parce que bu ngeen nee nañ jël ay gànnaay dem fekk dajaloo di woote daal gars yi daal maa ngi woo kenn ku ne na wutuk fetal bu ëllëg bis nangam ndem rey diw yooyu ku ko wax dafa nekk loo xam ne day nekk appel en l'instruction mooy li Macky Sall doon foyee fii wala nga def loo xam ne day trouble l'ordre public bi ñu ngi mel ne nga xëyoon rek saa nga yëglu woo sa junniy nit ngeen dem marché asalem rek maanaam tàmbalee jaxase parce que yéen amu leen dépasse wala parce que da ngeen a mer wala parce que nangam wala ngeen dem ci péage bi léegi rek tàmbalee taal tàmbalee lakk parce que nangam loolu lépp ci trouble la bokk comprendre nga léegi nag loolu pour mu bañ a am nag da ngay dem ci préfet yi nga tàggoo préfet nag amul droit tere la ko démocratie su la ko teree nag moo waraloon li amoon Sénégal di am nit ñi def ko ci force xam nga li ma wax maanaam fii ne bu fekkoon préfet def na li ko yoon wax maanaam su Pastef duñ mës a def benn manifestation duñ mës a baare péage bi waaye préfet bi bu fekkee daf ne yéen kat du ngeen ko fi defee te ñun ñu gis ne ci démocratie daf ñoo may garantiral ne buñ bëggee dox dañuy dox préfet ne du ngeen fi doxee ñu ne dox force moo tax nga daan gis Ousmane Sonko naan autorisé pas autorisé amu ci dañuy dox force parce que démocratie moo ñu jox garantie que ne
boo demee ci suñu constitution da ngay gis liberté de exister, liberté de manifester, liberté de réunion, liberté de nangam am nañ liberté yooyu yëpp dañu ko may. kon maanaam noonu la demee. démocratie mooy garantie nit ñi liberté. lan mooy ponk numéro ñaareel ba ci démocratie mooy égalité. égalité de humaine maanaam nit ñi da nga leen di yemale. fii ne doomi Macky Sall ak sama doom ñoo yem ci kanamu yoon. doomi Macky Sall bu ñëwoon sama kër gi sàcc sama portable doom su ma ko porté plainte bu fekkonte ne moom maanaam doomi Macky Sall ak doomi par exemple kan laa mën a yeb sax ci Sénégal man doomi Macky Sall ak doomi Khadim Samb ak doomi Ablaye Mbaye Peex xam nga ñooñu tolloowuñ ay doole ci réew mi seeni baay tolloowuñ nuñ mel ci réew mi wala doomi Khadim Samb ak doomi Macky Sall ak maire bii di jaay caaf sama buntu kër doomam ci ñoom ñett bu ñu àndoon ñëw toj bitig bii wala ñu dugg sama oto wala ñu luye sama oto fayuñu ma wala dara su ma demee def plainte ni ñuy traité doomi maire bii ak di ko traité doomi Khadim Samb démocratie dafa aaye nga seppil doomi Macky Sall aw àtte égalité lañ def ci kanamu yoon nit ki noonu tamit dañoo égalité ci lépp luy sens ci ñun fii ne maanaam démocratie may na ma des na ci man rek ma convaincre sénégalais yi rek man mën naa nekk député waaw place yaa ngi waaw kenn aayewu ma non waaw non bul ma jàdduloo baal ma dem maanaam mën naa nekk député démocratie may na ma bu ma jamoon jàngi rek kenn moomut école bi public baa ngi ni ñu koy fay damay dem jàng bu bac jotee kenn du ma ko bar xaare su ma amee bac damay dem université dañ may fayal may jàng di ma jox lekk di ma jox naan su concours magistrature jotee ma dem def concours kenn du ma ko tere su ma gañee maanaam des na ci man ma dem toog nekkub juge di àtte démocratie may na ma su ma ko mënoon nii ma daan ne def naa parti tudde naa ko bopp fas wi wala tudde naa ko bopp xar mi tàmbalee waxtaan ak sénégalais yi nii ñuy def may def samay live di wër ci mbedd yi di dem ci marché yi di waxtaan ba sénégalais yi déglu ma maanaam des na ci man bu élection jotee ma dem def sama candidature nekk président de la république xam nga kon wala sama doom ji ma jur maanaam naa ko joxe ci exemple bu gën a gaaw Sidi Maxtaar sama doom ji maanaam des na ci man ma jàngal ko farlu ci moom mën naa nekkub avocat des na ci man ma jàngal ko farlu ci mën naa nekkub enseignant des na ci man ma jàngal ko farlu ci mu màgg am xam-xam am éthique jub sénégalais yi wóolu ko mu nekk président maanaam juddu gi mu juddu nekk doomi baadoola bu mel ne man xañu ko benn yoon bis ñëw mu nekk président de la république maanaam dañoo égalité ci lépp loolu moom mooy démocratie beneen bi ci des mooy transparence mooy état bi amul droit daan nañ téeméeri député moo am fal naa 99 député mais benn bi nag du ngeen ko xam déedéet sénégalais yëpp dañuy xam ne kii député la amul droit ne parce que Bassirou Diomaye tey mënut a wax ne am naa 25 député 25 ministres laay fal waaye nag kaat yi moom du ngeen xam kan ak kan la déedéet 25 yëpp da koy wax publier ko ñu gis ko xam ko parce que lan moo tax dañu ne démocratie nit ku nekk yow yaa nekk ci palais bi xam nga lu tax parce que ki nekk ci palais bi sa xalaat moo ko maanaam sa xalaat la fay doxal déedéet sa xalaat la fay doxal parce que biñ tegee xalaat yi yow sa xalaat bii la nuróol moo tax nga wate ko kon bu fa nekkee yow sa xalaat lay doxal kon mënu faa wax loolu conseil des ministres bu ne dañuy publier ne lii lañ doon wax dërëm bu président buñ ko lebal day wax ne lii lañ ma lebal fu mu ko dugal day wax fii laa ko dugal mu leer nañ amul droit maanaam rapport yi Macky Sall doon def amul woon droit na bu ko fii ne parce que sénégalais bu nekk daa war a xam ministère bu nekk lan moo fay dox ñu dugg ci site gouvernement ñu koy publier ci journal yi ñëpp di ko gis amul ci droit nëbb ko comprendre nga bu ko nëbbee démocratie bee normalul rek mais bu doon beneen réew la sañu ko dégg nga loolu noonu la demee léegi nag loolu mooy démocratie amoo droit tey nga jékki-jékki jël si Cheikh Talif fii xam nga démocratie may na procureur de la république tey mu ñëw fii jël si ma may na ko kàttan googu ak doole googu parce que ab bànqaas la muy procureur parce que ci judiciaire daf ci nekk lu am doole bu ko neexee mu autosaisir ne nañ dem jëli Cheikh Bara damay mën a ci moom enquête waaye amul droit maanaam yóbbu ma foo xam ne kenn xamut fan la day am transparence commissariat nga am avocat soo jógee commissariat dem parquet
say avocat toog lu muy wax ñu koy dégg bu signé jotee nga signé su paree fan la lay yóbbu kaso nga am ay garde say avocat am droit de visite di la gis am ay jours sax yuñ la may say bokk di ñëw di la xool di xam ne yow yaa ngi ci jàmm amul benn minute bu mu sañ a sànk la kenn xamut foo nekk moo tax lu mel ne disparition ñaari gendarme yooyu di Fulbert Sambou ak Didier Badji graaw parce que pays démocratie loolu daf ko graawal mooy nga jékki-jékki jël alal nit ñi disparaître loo ko saa boo ko defee kaso nga jëm ndax dañ naan nu mu tuddati Farba Senghor wala Ismaïla Madior Fall dañ ko warteeloon budget 4 milliards 1 milliard ba gisatuñ ko daa disparaître foo ko dégg ci état démocratie rek kaso la waaj a jëm parce que dafa disparaître loo xam ne askan wi dañoo waroon a xam fu mu dugg te mënu koo génnee saa boo déggee ñu ne police jël si na diw wala ñu jékki-jékki rek diw kat gisatuñ ko dafa disparaître loolu dafa garaaw parce que nit ñi dañoo war a xam fu nit ki nekk maanaam loolu mooy transparence léegi damay bañ waxtaan wi gudd dinaa koy xewal nag ñu ko wax parce que jàpp naa ne lii ma wax nii ñu baree bari man léeréewut nii seen bopp ñoom dañuy jàpp ne démocratie daal yi fi tubaab la te xam nga démocratie day loo xam ne da ngay jël doole jox nit gis nga fi ne Macky Sall Covid 19 bi mu amee ban heure la Macky Sall doon tëdd loo ban heure 20 heures nga daan tëdd pourtant ba fii may wax ak yow bu ko neexoon maanaam di ko def am na doole ji am na lépp waaw Macky Sall damaa jàpp rek président bi fi nekk rek laay wax président bi fi nekk tey su ko neexoon Bassirou Diomaye bu ko neexoon sénégalais yëpp suba 20 heures wala 18 heures ñëpp ay dugg seen kër yi tëdd par force parce que doole ju ko jox mi ngi fi mais démocratie daf laa may liberté de circuler amul sañ-sañu naan la doo dox minuit boo demoon Almadi léegi nit ñaa ngay xal-xali taxi yi daw parce que démocratie bi moo la garantir la circuler xam nga li ma la wax léegi nag lii mooy démocratie nit ñi nag Sénégal gis naa ko dañ koy natt nag dañ jékki-jékki rek natt ko ci sunu réew sunu aada démocratie ñun produire uñ ko man ci aada ji laa bokk man te comprendre naa aada ji ndax yaakaar naa ni mboorom Sénégal am na lu bari lu ma ci maîtriser xam naa ko xam naa réew mi bu baax a baax xam naa aada ji mais duñ jël dafa normalul ñuy jël sunu démocratie di ko natt ci maanaam sunum réew parce que ñun judduluwuñ ko ñun dañ koo àbbi buñ bëggee xam mi ngi dox wala doxut dañ koy delloowaat fañ ko jële woon wala réew yi ñu ko njëkk a doxal ñu xool ba xam ñoom fuñ toll ak ñun fuñ toll mais bu fekkee da nga koy delloowaat suñ cosaan suñ aada te turo kooku dafay indi benn problème parce que ñun xamul luy suñ aada buur waaw Lat Jooree nekk Kajoor Buur Siin nekk Saalum Siin Alburi nekk Jolof nu mu tuddati Ndate Yàlla Mbóoj nekk Waalo man noonu la Sénégal tëddee woon buur yi demal xool ba xam dañ daan woo nit ñi di leen attaqué ci seeni xalaat wala amoon nga droit critiquer buur bi wala kan moo mënoon a taxaw ne buur fen nga du la tëj da lay rey boo yoree saw nag bu ko buur bëggee nu daan demee boo bëggee doomi buur wala lenn man yooyu yëpp ñun loolu lañ judduloo loolu lañ doon dañ koo xool mënta dem ñu ba ko fi dem xool démocratie parfait wut waaye système bu ko gën ci yii nuy doxal ci àdduna bi gisuma ko yaa ngi dégg léegi nag ñun xool nañ bi ñu juddulu mënta nekk parce que yaakaar naa ne ku ne woon léegi ay ca nan jël Bassirou Diomaye mu dellu seen dëkk ñu tas parti yëpp tas assemblée nationale bi tas tribunal yi tëj commissariat yëpp daan ne ana sëtub Alburi ñu ne ko waa mën a demal Jolof la sa maam daan doxal demal doxal ko ana sëtub Lat Joor ñu ne maa ngi ni mën demal Kajoor defe naa ne du demee noonu de ñëppay bañ kon nag dafa neex tamit nag nga xaddamti ko rek suñ cosaan gi suñ aada ji waaw ku ne am nga cosaan ku ne am nga aada mais est-ce que nag nattub démocratie ci suñ cosaan lañ koy delloo ji wala dañ koy delloo ji fañ ko jëlee woon loolu waaw non man xam nga adduna bi loo fi gis muy dox ab théorie rek la Montesquieu maanaam Hobbes mi théorisé woon séparation des pouvoirs wala boog Montesquieu mi naan toog di ko bind di ko matérialiser di ko liggéey ku ko waxoon ne ko réew mu tudd Sénégal am na te danañ ko jël di ko doxal xamu ko woon
xam-xam waxal rek jàngaleel rek bis dina ñëw nit ñi war a xam dinañ xam te buñ xamee dinañ xam njëriñul li nga leen di woo lan la comprendre nga man lii moo tax may topp président Ousmane Sonko parce que jàpp naa ne li may wax nii moom comprendre na ko te xam na ko te xam na ko te xam na ko te ci la wootee bi ci des mooy démocratie ñun dañ ko yàgg xeex ci la Omar Blondin Diop ci lañ ko rey c'est Anta Diop loolu ko fi ci loolu la nekkoon ba faatu maanaam kuñ baax la rek ci àdduna bi ci réew mii ci suñu dëkk bii ñi ci ëpp ay taxawkatu démocratie lañ woon waaye dañu mësta am sensu nguur gi dal ci ku bëgg da xool démocratie parce que démocratie dafa metti da ngay gis Guy Marius Sagna ni mu mel ak Macky Sall élection jot Macky Sall mënta tere Guy Marius Sagna nekk candidat Guy Marius Sagna waa Casamance woteel ko mënta tee nga jox ko 4x4 bu rëy jox ko carburant muy dawal jox ko passeport diplomate jox ko kaddu mu naan Macky Sall fenkat def wax lu ko neex te doo ci mën tus loolu démocratie koy def daa metti nag parce que ba sañoon Macky Sall dara waaye Guy Marius Sagna toppal fële waayo Abdou Mbow ñëwal Marième Faye ñëwal diw ñëwal yéen ñi yéen nekk député yi su bàyyi woon nit rek nit noonu la mel nit démocratie moo naan ko weñaar loxoom jox kee léegi nag boo xamul culture bi boo ko dafa metti léegi nag boo metti googu mu metti nag loolooy tax da ngay gis dëkk yu bari fii ci Afrique dañu naan ñun démocratie lañ yore waaye bu ñu demee ba dugg gis li ci nekk ci maandote ak li ci nekk ci transparence fooy jëlee looy def nit ñi xam ko day mujj nga ne lii nag attunuma ko daal di ne démocratie lu mu wax ay élection ñu ne waaw mu ne élection yi daal dina am de ñu ne waaw comme Togo man élection fekk na ma fa boo watee doo wax koo wateel wala da ngay nëbbatu naan diw da laa wateel dégg nga wate nañ dimanche ba del si amul benn rajo bu ñemee toog naan élection am na fi wala amu fi da ngay noppi rek ñu jël lépp jox président mu daal di jékki-jékki daal ne diw a gagné lii la gagné léegi loolu élection la waaye duy élection parce que élection mooy nit ñi da nga leen kaay leen am leen te bu leen ko sol loxo la loolooy tax nga mën a def ci am réew 40 ans 20 ans boo demee Paul Biya day defee élection boo demee Faure Gnassingbé day defee élection mais dañ koy tappalee ba duñ wàccoog di ko démocratie bi waxe comprendre nga léegi nag loolu maandu dëgg ba mel ne Ousmane Sonko mooy mën a tax nga toog nag maanaam démocratie profitoo ci nag fi ne Ousmane Sonko bu yoree Sénégal fukki at ñaar fukki at bu ñu demoon jël golo wala ñu jël ku gën a saay-saay ci réew mi rek ne ko am yoral Sénégal munu fee yàq virgule parce que daf fiy fekk ay loi yoo xam ne moom du ko mënal dara loi yoo ko fi sot dégg nga loi yu dëgër yooyu léegi nag ñun chance bi ñu mës a am mooy da ngay dajeeg am Senghor buy tàmbali day bëgg a doxal bu gisee ne lii daal daa metti li mu def tas mbir yëpp defaraat constitution bu dëppoog ni mu ko arrangé mu téye dégg nga koo am Abdou Diouf bu ñëwee danaan Senghor daal di la ko téye woon mi ngi doon nooy baal ma téye ko foofu du ma dugg ci jéem a def dara ndax ma yàgg fi Macky Sall Abdoulaye Wade buy ñëw danaan ka nekk fële nag di laaj danaan démocratie du loolu jox leen ma bu ñëwee affaire bi nooy mu ne waaye saa yi nekk fii nag di jox opposition bi yenn doole yi wóorul de waaye saa yi xaaral daal ma naj ko fi ko gars yi najoon démocratie bi du avancé maître donc ñu dem Abdoulaye Wade sax nag démocrate la moom vraiment bari na ay réforme yu mu def moo tax bi Macky Sall ñëwee bëgg a laal mbir mi mu tëkku ndax Macky Abdoulaye Wade moo fi ñëw ne 3 mandats du am nangam ñu ensemble bu def ci réforme def na lu bari nag vraiment démocratie avancé na ci loxoom mais nag yëggut fenn fi parce que nag démocratie li tax ma sant yàlla ci Pastef nag mooy jàpp naa ne Pastef moom ki ko jiite muy Ousmane Sonko ak ñi ko dar boo ci doon xool 95% ci ñoom ay démocrate lañ am na ci ñoo xam ne nag riirandoo lañ mais ñoom gëm nañ démocratie Abdoulaye Wade nag li mu amoon mooy mën naa gëm démocratie mais ñi ko wër gëmuñ ko dégg nga Macky Sall nag moom gëmut démocratie ñi ko wër gëmuñ ko dégg nga moo tax nga mën a gis RTS mu ne du ngeen fi waxee lan la démocratie may da ngay ñëw RTS chaque mois dañoo war a toog sax man opposition bi toog ñu invité leen télé bi ñu wax lu ñu gis ci réew mi chaque mois mais waaye wax du ngeen ko fi waxee dégg nga parce que gëmu ko léegi nag tey nag yàlla may nañu président boo xam ne man
man na ma xam am naa yaqiin maanaam sax maanaam 1000 sax laay wax ci ne du profitoo mukk di def loi wala muy profitoo ci benn affaire boo xam ne ci bakkanam lay dellu wala ci njabootam wala ci parteem dina yor Sénégal te bu yoree Sénégal fukki at ñu jox ko assemblée nationale bi jox ko ba mu nekk majorité bu leer bu boobaa la ñuy doog a xam nag ki ñu fal kan la muy président Ousmane Sonko parce que nag discours am ak mbindam ak parcours am amu ci loo ciy fekk luy wane ne Ousmane Sonko mii làq na caay-caay sénégalais yi man nag njàccaar laa xam naa li ma wax bu baax te it ku gëm démocratie laa parce que xam naa ko su ma mënee topp Ousmane Sonko ne ko yow la di xataraayu fal ko jaral ma ñàkk sama bakkan wallahi jaral na ma ko parce que li ma gëm mooy 100% toogam moom démocrate la gëm na démocratie te groupe lañ boo xam ne Pastef dañoo gëm démocratie te jàpp naa ne ba ca kanam tuuti danañ gis Sénégal goo xam ne nit du fi bëgg a nekk candidat ñu ne ko non da ngaa wax Mame Mbaye Niang nangam non yow sax yow lii yow kat nangam tàmbali di jéem a teg ay lay pour yow kat da ngaa aay da ngaa mën a wax nit ñi dañ laa bëgg yow doo ci bokk. démocratie dafa wax ne nit ñi ñooy tànn ki leen neex mu jiital leen seen réew léegi ki neex nit ñi boo ko nee bokkoo kay kon ke démocratie doxul parce que da nga empêcher nit ñi ñu tànn gëm naa ne loolu moom mën naa koo waat sax jeex na fi. candidat ñu koy suuxal parce que parce que du bokk ci élection yi jeex na ku bëgg a bokk da ngay bokk lii teree nit mën a nangu nguur gi kay mooy ñàkk xam-xam ak idée yoo mën a jaay sénégalais yi bañ bàyyi Sonko topp la loolu moom mënul yomb waaye doo bokk ci élection loolu jeex na Sénégal jàpp naa ne jékki-jékki maanaam jox ab ministère ay milliards mu def ca la ko neex Cour des comptes ñëw contrôler ko nga xool xam ne waajib sàcc la nga ne nëbbal ma jeex na Sénégal lu fi waaye defati sénégalais nañ ko gis mooy transparence jàpp naa ne du jéem a tënk sénégalais yi ci seen i liberté du ngeen wax lii du ngeen manifesté wu nangam yooyu yëpp jeex na Sénégal man loolu laa gëm ba ci article 80 bii nga xam ne moo jàpp Sisaan te sénégalais yëpp ñëpp ñi wateel Sonko ŋàññi nañ article 80 man nag mbir nu muy bone ba noppi maanaam di génne lu baax loi bi moom comme daa bon maanaam mënut a jur lu baax tey nag bu bëggee ne loi bi nag li mu def tey noonu la man jàpp naa ne article 80 dañ koy buddi sànni te li ma loolu laa gëm ba ci nag non man li ma wax rek dégg nañ ko du ma détaillé tey ba ci nag da nga may sax ma dugg foofu ci séparation du pouvoir boobu ma xam ne président Diomaye dafa nekk ci biir conseil supérieur de la magistrature parce que li ñu tëggi loi yi mooy député yi dañoo nekk ne magistrat yi nekk ne présidence nekk ne duñ laalante mais nag Montesquieu mi bind dafa wax ne loi maanaam pouvoir bu nekk dafa am lu koy contrer exécutif maanaam législatif nu mu tuddati dama juum judiciaire président de la république nekk fa ñun ci suñu Ousmane Sonko ci bëgg démocratie am ak bëgg maandoom dafa wax ne day génn conseil bi bàyyi magistrat yi ñu doxal seen yoon magistrat yi ne ko ñun ñoo xam suñ bopp jàpp nañ ne président nekk fi du dara Bassirou Diomaye Faye ci maandoom ak maanaam cohérent gu mu am ak procès bi Pastef maanaam Bassirou Diomaye Faye comme solution quoi comme livre solution ba ci jubal jubbanti ji muy wax boo demee ci solution fi ñu bind éthique fi Sonko di bind éthique boo demee bindoon na fa jubal jubbanti da ko waxee waat ci beneen anam rek mooy ful la jom xaw ma nu ko bindee woon ay baat la woon nañ koo tëggaat mu nekk jubal jubbanti mais gisaguma Bassirou wax wala mu def loo xam ne boo demee ci solution doo ko ci fekk dañoo waxoon na ñun dañuy génn magistrat yi ne non bul génn mu nekk benn diggante parce que xam naa ne dina jafe trop Bassirou wax dat ba jot mu ne la ma waxoon du ma ko def kon jàpp naa ne magistrat yi war nañu teg lu tax Bassirou toog Bassirou tamit bu mu am problème ci toog ak dem parce que man am naa solution bi mooy toog gi
ñun li ñu ci naqari woon rek mooy comme na fa Macky Sall toogee woon ak Ismaïla Madior Fall kooku moom léegi individu moralement fini laa ko tuddee mooy Ismaïla Madior Fall individu moralement fini waaw ñoom bañ fa nekkee maanaam daanaka conseil bi dañ naan conseil mooy li ma wax Togo rek conseil bi am na quoi mooy conseil supérieur magistratif am na quoi am na waaye daanaka amul xam nga lu tax président day nekk membre premier ministre de la justice nekk membre président tribunal Dakar procureur maanaam Macky Sall day nommé ministre nommé procureur nommé président tribunal yi nommé ñoom ñëpp ay membre lañ ñu naan ne magistrat yi yéen tamit da ngeen di tànn ñoo xam ne dañuy ñëw bu nu ñëwee léegi ñoo leen fay teewal waa xam nuñ ko defee maanaam ñi fay teewal magistrat yi ñu koy wax membre élu magistrat yi ñoo leen di élire ñu ñëw maanaam ñi Macky Sall fal ñoo fa ëpp waaw mi ngi mel ne ñu ne woon ay élection daa am léegi fukki nit ñooy wate ma daan ne man damay wate kati day wate sama rakk wate sama jabari rakk maanaam Jili Ndiaye Sidi Mokhtar Ndioba Ndiaye Fati maanaam ñooy wate nga xam ne léegi jël naa juróom-ñaari place yi léegi ñetti place yi ci des ma ne tànn leen yéen sénégalais yi ku leen neex mu ñëw léegi bu élection jotee rek dama naan Jili wateel li ñu waxtaane ko suñu biir néeg daal di ñëw rek ñu daal di teg taabal ji rek ñun juróom-ñaari ñu daal di daal ñoo gañe kon kay daanaka kuréel gi amut léegi nag pour Bassirou Diomaye toog fa na yemale net membre élu yi mooy magistrature yi ñu tolloo ak membre de droit yi dafa am lu ñuy wax membre de droit mooy ñi nga xam ne droit moo leen dugal ci conseil bi comprendre nga parce que boo nekkee ministre leen justice rek tey rek léegi nekk nga ko boo nekkee président tribunal bokk nga boo nekkee maanaam noo ma tànk yoo xam ne boo ko takkee rek droit bi moo la may nga dugg am ñoo xam ne nag ñee dañu leen a éli léegi nag li am mooy il faut ñu dindi loolu ba nga xam ne magistrature bi pour ñu watee day nekk wat boo xam ne ñii wate dañuy tolloo mu transparence ba si président de la république tànk bi mu ci tegoon ak ni mu ci doon profité loolu dañ su dañee conseil bi li ñu wate ba xam ne bu ñu ne conseil bi am na léegi wate nañ dara loola ñu wate day imposé wu ci président bi da koy def comprendre nga li ma la wax bu baax day imposé wu ci moom parce que nii may wax ak yow conseil bi bu ñu wate woon sax gagné bu neexee président du ko def kon kay amul njëriñ parce que waxoon naa ko ca kii ba Serigne Bassirou Gueye biñ koy fal OFNAC dañoo proposé woon keneen conseil bi wateel kooka sëñ Bassirou Gueye kenn wateelu ko biñ ñëwee Macky Sall jël Bassirou Gueye bi ñu wateelul teg fa jël kañ wateeloon sànni fële magistrat yi sax mënuñ ci dara loolu nag nañ ko dindi suñ dindee ñaar yii Bassirou toog fa ak génn fa daanaka amul njëriñ te comme magistrat yi ab kuréel lañ ñoom itam bu am xam-xam bu mature bu am fulla am xam-xam parce que nag ñun xam nañ fukki magistrat rek wala juróomi magistrat yu dënk ñi tam ndëmm kuréel gi waaye bu ñu fàtte fa Saba si fay magistrat la de Racine Thion magistrat la de magistrat yi mat nañ 500 et quelque juróomi téeméeri magistrat ak lu topp ñoo am liñ ci xam nga mën a dootu baaraam sax di wengal naan dara dëngal nañu dëngaluñ matuñ fukk kon nag fukk nag wax dëgg yàlla doo ko jël di ko àtte ci juróomi téeméer kon juróomi téeméeri magistrat yi boo ko boolee en global dama jàpp ne boroom xam-xam lañ boroomi maandu lañ boroom fulla lañ boroom fayda lañ suñu taxawee ne président bul génn loolu lu président war a tenir compte la bañ ne rek damaa waxoon nangam la ma waxoon laay def dégg nga beneen bi nga xam ne dinaa ko xelal président tama toll ci rek mooy kuréelu magistrat bi kuréelu magistrat yi bu leen fa kenn dugalal benn membre bu dul magistrat mu leen di rax parce que boo demee ordre de médecin ay médecin doo nga fa nekk boo demee bâtonnier de avocat ay avocat doo nga fa nekk soo demee assemblée ay député rek a fa nekk kon conseil supérieur de la magistrature nga jël ay ku dul magistrat dugal ko fa loolu dafa am lu muy wane vraiment buñ bëggee nag nañ defaraat beneen conseil autre conseil boo xam ne ci justice lay tudd su leen neexee ñu jël ay député jël ay magistrat jël ay pharmacie jël ancien policier jël ay société civile jël sëriñu daara dugal fa ñuy wax seen xalaat su boobaa loolu leneen la mais
conseil supérieur de la magistrature man de xelaluma président benn yoon muy jël ay nit ñeneen ñu dul magistrat ñu fay dugg parce que conseil bi leen rek lay jariñ mooy liggéey ci déplacement magistrat bi seeni déplacement nag neexul ngay liggéey sa déplacement ak say avancement yu mel noonu maanaam day fal ak di déplacer loolu rek lay jariñ fal gi ak déplacer bi nag wax dëgg yàlla kak soor yii ci garage bi sax bëgguñu maanaam ay gendarme ñëw fa di leen war na ñuy yebe oto yi waxuma laak nag kuréelu magistrat nag vraiment voilà li may wax nii tamit am na lu sama xel dem tuuti ci bi may wax ma romb ko mooy wax naa ne Senghor bi mu ñëwee gis démocratie bi daf ko tiitloo mu daal koy yàq tëj Mamadou Dia accusé ko pour mën a changer loi yi mu dëppook ni mu ko neexee bi mu changer loi yi damaa gis fan yi ñuy coow ci DPC muy nu mu tuddati maanaam déclaration politique générale fii ci Sénégal jàpp naa ne loolu lu ko ñàkk sens la amul solo lu tax ñi ngi ko jëlee France bi ñu ko jëlee France ci constitution 1958 lañ ko jëlee parce que France nekkul woon ci démocratie amoon nay buur ab révolution moo am ñu daaneel buur ba samp démocratie bi waaw defe naa Louis XVI la tuddoon mais nguur gu yàgg la bu ñuy doonante rek mais Louis XVI la tuddoon nekkoon Versailles ñu fekk ko foofu def révolution jëlee ko fa biñ ko fa est-ce que ba fa buur yi nekkee ab français ñeme naa wax ne buur bi day fen boo ko waxee mu rey ko est-ce que tey ab français ñemeetu war ne Macron day fen français bu mu neex nga wax Macron day fen Macron menteur la dara du la ci fekk duñ ko waxtaane sax parce que loolu nag maanaam ñëw démocratie nag moo leen jëlee ci boo waxee kilifa gi day fen ñu rey la mu andi leen ci nga mën a wax ne kilifa gi kat sama xalaat ci yow mooy da ngay fen ñu naan la waxal deful dara Macron dox na sax di campagne ab français ni ko yóot tëgg ko mbéj tël ba mu demee justice luñ ko def dara foofu nag loolu nag waaw déet waaw loolu tolluwaay la xaaral dama lay wax ne man ñëwuma ci détail bi nga nekk damaa nekk ci beneen bu nekkuloon président kenn du ko wax da ngay fen ku fekk baayub jàmbur nag bu toog nga ne ko da ngay fen gis naa ñu bari naa bu doon sa baay ku fekk baayub jàmbur bu toog ñu ne ko da ngay fen nañ ko yóbbu yar ko ndax kenn du saaga baayub jàmbur waaye président nag day am fooy toll dootoo baay dootoo rakk dootoo mag dootoo lenn lu dul ab institution ga bu am loo xam ne moom rek nga mën a doon voilà ci Sénégal nag fi ñu toll nii wax ab institution da ngay fen déli la fi xëy na waaw waaye jàpp naa ne day pour ñu dox jëm kanam man de bokk naa ci ñi nga xam ne bu ñu waxoon tey dañuy wate pour article 80 jóg muy ay offense chef d'état nga xam ne loolu kuñ tëj moom la Macky Sall doon utiliser Abdoulaye Wade di ko utiliser ñëpp di ko utiliser bu ñu meree nit man ba bëggoon ñu waddal ko ay offense chef d'état yooyu yëpp jeex parce que man de damaa bokk ci ñi nga xam ne bu ñu ma tegaloon ñi ne président bi dañ ko war a jox maanaam ay orma pour offense kenn du ko wax kenn du ko offensé ak citoyen Sénégal bi dañ ko war a jox garantie de liberté ba muy exprimer wu ni mu ko bëgg a exprimer wu ma wate ne nañ jox citoyen bi garantie de liberté moo gën ci réew mi ñuy aar président di ko jox ay loi yoo xam ne day mën a dal ci kaw askan di leen tëj man loolu laay wate léegi noonu la demee France nag maa ngi la doon wax dara mën naa yem foofu sax daanaka France constitution 1958 dañu caa bind premier ministre mooy définir politique de la nation loolu lañ def ci constitution France premier ministre mooy définir politique de la nation moo tax premier ministre bu ñu fal da ngay dem def déclaration politique générale parce que yaa définir politique gu askan wi dégg nga nation bi bu dee Sénégal nag bi Senghor indee constitution bi moom dafa wax ne président de la république parce que Senghor daawut joxe benn daf ko fëggoon nguur gi moom daawut foofu mukk dafa ne président de la république mooy définir politique de la nation moom président moo ko léegi président mooy définir politique de la nation kay lan la premier ministre di définir kon
parce que France mi ñuy toppandoo France président bi premier ministre bi moo définir politique bi bu dee Sénégal nag premier ministre bi définir politique bi fii ci Sénégal tey Bassirou Diomaye Faye moo définir politique de la nation mais c'est pas que Ousmane Sonko moo définir politique de la nation bi léegi nga ne premier ministre politique de nation boobu nga nekkul léegi ñëwal nga wax ci day indi rek daanaka dafa tanaaxut ba tey jii ci ñàkk dëppoo ki droit rek mooy Ousmane Sonko ñëwal Assemblée nationale nga def sa déclaration politique générale man kat loi mayu ma ko nga ne ko déedéet garaawut yow daal ñëwal rek Thierno Bocoum tëbe fële xamul démocratie demal Bougane tëbe fële demal te yow lii droit la loi nga ne non bu loi bi amul tamit yow demal rek ndax Amadou Ba demoon na mooy li may wax rek yow de defal na ko garaawut defal te Ousmane Sonko yow benn bés ci Sénégal mu mas a gis lu injustice muy Assemblée nationale bu fayul impôt mu ne kaay leen fay impôt di ko kaas bañ dàq ko ci liggéeyam ci benn injustice nga ne ko léegi même injustice boobu kaay nga defaat ko tey garaawut quoi loolu mooy fi ñu toll nii te da ngay gis li ëpp ci ñenn nit ñi ñeme nañoo dem fekk lu dul yoon ñu woola ci ba noppi maanaam ëpp lay wax nekk ci rajo ba naan teel te fekk ne maanaam li ñuy def dëppoo ak yoon am réew kenn du ko yor ci sa xalaati bopp am réew kenn du ko yor ci sa yëg-yëgu bopp am réew liñ koy yore mooy ay texte ay loi yoo xam ne askan wi dañ koo d'accord wote ko fii dégg nga fi ñu wote référendum bi deful woon lu dul xalaat yii de laa am dama ko bëgg a doxal ci réew mi ku d'accord defal wii ku d'accordut defal non doo dégg référendum mu xar doo dégg référendum mu bëy doo dégg référendum mu golo nit rek la yàlla may martaba boobu comme nag nit yàlla may na ko martabay loi mooy tëgg loi mu koy attewoo nañ respecté loi te fonk loi lu loi tere nu ba loolu loi terewut nu def parce que nag damay wax ne ku bëgg a xam njëriñu loi ci àdduna bi nañ waxoon ne rek dañuy pose lépp luy loi rek maanaam ñaari fan bu amee ñaari fan léegi loi doog a dellusi Cheikh Talif bu ñu njëkk-njëkk woon ne léegi Sénégal loi yëpp daanu na États-Unis loi yëpp daanu na France loi yëpp daanu na fii 2 jours la lan mooy am ñii dem ci banque bi jël seen wàll ñii dem daje kii këf kii dóor ku la rey doo ku la bu la neexee nga dem xool ka nga mere rey ko ñenn ñi sax mën nañoo dem ci palais ba ne Diomaye aal ma piscine bi damay sangu fii aal ma sa oto bu ñuul bi ngay sol ñenn ñi dem fi ñuy defee kii bi maanaam discours à la nation bi taxaw foofu gaaw enregistré seeni TikTok léppay xew parce que loolu lépp pour mu bañ a nekk rek voilà loolu lépp pour mu bañ a nekk rek maanaam dafa fekk ne loi moo am moo tax mënoo dem palais mënoo xëy nekkub gendarme tey mënoo xëy nekkub juge mënoo xëy am 1 milliard ak liggéeyoo ko maanaam yooyu yëpp loolu lépp ay loi rek a taxaw amul saa bu loi daanu woon fii ni dara doxut sa digganteeg nga dem ci lalu Jomaay bay tëdd fa dara doxut digganteeg nit ñëw ne la alma sa jabar ji nga bañ mu rey la lii rek la sa oto bii ci buntu kër bi kenn ay ñëw ne la indi caabi ji nga jox ko mu taal di dem lu tax lu ko tere loi donc ko tere kon nit bu xamee loolu moom mooy xeex pour loi sax mooy xeex pour loi nekk fi. mais di ma may 2 secondes ma wax leen. waa APR yi la ko moom par exemple dafa am lu ñu bëgg a jaawale président Ousmane Sonko bu doon wax day wax ne lii du yoon indi ay firnde mu leer mu waxee ko ci teggin koo xam ne ko wàcc na yoon nag ni muy waxee yow dina dëgër mais teggin la léegi nag bu jëlee Ousmane Sonko boobu nit ki wax toj pare ñu ne waaw may leen ñu waaye Sonko lu ne la fi doon wax mais li mu fi wax dégg nañ ko mais kii ñëw tooñ boo seetaanee. mu mel na ngaa yambar boo ci àndee tamit mu mel ne mooy keneen kaay def ko moo tax ma ne démocratie ak tooñ tamit côté boobu. waaw man wet googu du ma ci ñëw tey man li may wax Sisane taxumaa jóg. booba dégloo rek xam ne li may wax tiim na Sisane bu baax. man askan wi laay am lu ma leen di. ci bi ma bëgg a ñëw waxal di leen ko leeral pour ñu xam rek. dafa mel ne temps yi dafa doon victime de. parce que gis nañ ku mel ne Yacine Fall ay tuuma tege ci kawam léegi boo sante Fall sax problème la. kii di tamit Imam Dramé moom it am na problème Pape Alé Niang am na problème yëpp dama la koy boole defoon na ko benn ak même Bougane Gueye Dany ci est-ce que dafa mel ne xaalis état bi non boo ko defee nag du ma mën a tontu kon bàyyi ma boole Pastef rek ak Yacine Fall ak Imam Dramé kon mu doon benn parce que am na 1 heure et quelque ci nekk waaw Imam Dramé waaw Imam Dramé dafa mel ne nag am nañ 1 heure
waaw kon nag te ñoo def tey di émission bi rek yamale ko ci li ñu doon wax. waaw léegi daal kon lu ci nekk ñetti baat laa la ci tontu Imam Dramé. man awma lu ma koy wax lenn. parce que ak kan nga Pape Alé Niang aussi. waaw Pape Alé aussi awma Pape Alé day sama xarit. yàlla may ma daraja ci moom ma di ko conseiller ci lu bari. te loolu ñuy wax man yëguma ko fenn. benn mooy kilifa laa du ma waxantu ci mbedd. ñaareel bi ci des mooy nit moom bu fekkente ne may na la ci boppam boo ko bëggee wax dëgg nga wax ko. jubbanti ko ci penc moom weesu na ko. weesoon te ngeen ko daal. wala boog da nga koo bëgg a weer kon. voilà wax dëgg yàlla Pape Alé dañuy dugg ci néeg waxtaane lu ne. kon nag vraiment man loolu yëguma ko fenn. te bu ma ko yëgoon xalaat ba ma ci am naa possibilité tàbbal ko ci nopp Pape Alé. donc nag kon waxtaan ak kilifa ci néeg génn naan lii la ma wax wala lii laa ko wax weer ko la. wala xam lu kilifa def nga mën koo ne ko defal nii maanaam loolu weer ko la. te nit bu fekkee yàlla may na ko nag mu am xalaatu fexe nit ñu am xel. te am xalaat mu jël leen teg ci wetam. buy def di diisoog ñoom. loolu lim ko teggil mooy bu juumee benn yoon bu fekkente ne bañ mu defaat ko dong la. jërul wax ci mbedd da ngay dem ne ko sawaay juum nga fee mu bañ ko defati. bu fekkee nag nit def ne man du ma ànd ak kenn ko am xel. sama bopp doy na ma. li muy da problème bi mu am mooy su juumee kenn du am foo ko jubbantee ci penc rek lañ koy jubbantee. voilà loolu la léegi nag bu dee Imam Dramé itam. noonu la demee li ma ciy tontu tuuti rek. mooy ñu bari damay gis ñu naan waaw. dafa bëgg poste. man sax gis naa ñu bari di ma ci dugalaale. waaw ne poste la bëgg moo tax muy wax ni muy waxee man nag xam naa ni. dinaa ci profité man leeralaat dara man président Ousmane Sonko. xëy na ñu bari ñoo ma ko njëkk a xam. parce que man jàppoon naa ni réew mi yàqu na. politique du wax dëgg. lépp ay sóob la. da ngay xool politicien bi la arrangé nga xam ne mën ngeen a jëflante ba bokk ngeen i xarit nga mën a régler ci moom wala mu dëkk seen dëkk. nga fexe veillé mu faloo ngeen lijjanti konte man loolu laa jàppoon daanaa ci dox. waaw yàlla dogal na nag mosuma fal kenn président bi ma njëkk a fal ànd ak moom mooy président Ousmane Sonko. li ma pacte bi ma am ak moom nag incha allahu taala te xam naa ne pacte boobu dara du ko dindi. mooy moom bu soobee sunu borom danaa ànd ak moom. lu mu nekk maa nga ca. lu mu nekkut nekkuma ca. ku ko laal ma ku ko tudd ma. ku ko bëmax buy daanoo ànd ak man. buy song maay jiitu maay njëkk a dóor mu doog a song. noonu la ñuy àndee bu laajee maay njëkk a joxe. bu wootee maay njëkk a wuy ji. incha allahu taala. te it ànd bi may ànd ak moom ànd bu loyal la. boo xam ne lépp parce que esprit groupe man respecté naa ko. du ma ànd ak nit di jaay guerrier di jaay liberté. lu ma neex laa ciy wax déedéet. ni groupe bi doxee. ponk yi ñu tënk dinaa ko respecté. te man ñaar moom maa ko assumé sama bopp ba ñett. mooy doonu murit. maa ko doon sart yi murit laaj bu soobee yàlla danaa ko doon. muy neex muy naqari dama koy tegoo parce que maa ko tànn pour jaamoo ko yàlla. waaye maa tànn nekk patriote. loolu itam danaa ko tegoo. luñ teg mu neex mu naqari rek dinaa ko appliquer. parce que ab patriote laa te maa ko nangu. waaye nag bu dee jëmmi falo. ñaari mbir daa nekk sama digganteeg falo. ba tax duma ko man benn bi mooy bu dee président de la république. jàpp naa ne mënu ma koo doon. bu dee ministre. doonu ministre xam-xam bi koy jox nit mu toog di ko doxal. dëgg yàlla awma ko wala bu ma ci amee len nit ñama ko ëppale daa bari lool ba duma ci jot. dégg nga bu dee nekkub maire wala nekkub député. loolu itam wax dëgg yàlla jàpp naa ne jot gi jamono bii ma toll ci at yii ma jëm jàpp naa ne jotu du toog di defub député wala maire it awma ko. non non bokkul sëñ Cheikh Thioro mën naa am moom opté na nekk ko man opté wu ma nekk loolu. man li ma fas yéene mooy. ànd yow bu ñu njëkkoon liste nationale nooy def. danaa ko dañ may tàggu loolu kenn samay carte d'identité maa ko yor dina ma ko joxe loolu kenn mënu ko def nit noonu. waaw da nga may waaw waaye jàpp naa ne dina ma respecter samay principe yi may ànd ak moom. waaw bu demoon ba taxaw ne respecté. déedéet man du ma doon député yaakaaruma ko.
du ma doon député du ma doon maire du ma doon ministre du ma doon DC du ma doon conseil du ma doon chef de quartier du ma doon ambassadeur du ma doon dara képp koo xam ne da ngaa yaakaar ne sama ànd ak Ousmane Sonko pour falu la di nga fa maxe comme la Diomaye waxoon dégg nga di nga fa maxe parce que man affaire fa postu taxumaa jóg kooku moom dama koy wax encore une fois waaw loolu moom danaa ko waxaat fii ma toog non non xam nga opinion bi moom boo leen dañ lay wax rek ah war ngaa mën a am lii loolu seen yéene la ci ñun ci man waaye ku ne yaa gën a xam sa bopp déedéet man nag président Diomaye ak Sonko samay waxtaan ak ñoom lu ci concerné wu mbedd mi nga xam ne bu ma ko waxee ne président wax na lii wala nangam luy jariñ la te lu penc mi war a yëg la du ma ko faral di waxaat waaw nit nag di ngeen kilifa di ngeen waxtaan ci ñaari wax loo xam ne da ngeen koo wax tam concerné leen yéen ñaar kooku moom ku koy génn def nga am loo xam ne da ngeen koo waxtaane yaa am sens wax ceeg moom mais penc mee ko bokk kookoot léeg-léeg mën nga koy partager penc mi yëg ne président wax na nangam am na ndax man waxoon naa ceeg moom wala yëgoon naa nangam wala nangam loolu lu am solo la sax waaye nag samay waxtaan ak ñoom moom bu dee am na wax dëgg yàlla du lu may teg ci taabal ji daal parce que man la concerné wutuma ko te force wutuma kon yaakaaruma am ko xam nga ndaw soo nëbu la moom yaakaar naa ne da ngeen mucc yéen ñaar ñëpp mais nag député moom nit ñi bu ñu gisee ne lu rafet la lu mën a nekk la tamit waaw mais xam naa sama emploi def temps xam naa li ma bëgg ci àdduna trancé naa sama vie ba pare yaakaar naa ne nekk ay assemblée nationale di dem ak a ñëw jàpp ma ne dinaa ko doon insha allahu taala waaw loolu moom dama koy wax rek pour que kii jàpp ne dama am intention yooyu moo tax may doxalee nen léegi sàllaaw du loolu bu dee imam Daramet wax dëgg yàlla man li ma ko xamal mooy Pastef daal naa ko globalisé ndax temps bi Pastef daa rëy 54% lañ ci ñu yore carte d'identité mat 80% ci sénégalais yi ci ñu amut carte d'identité ñi ci bokk ñëpp parce que boo doon xool Facebook yi moom ak lépp 80% ñi mën a wax ñëpp dëkk nag bu fekkee ñoom ñëpp dañoo bokk ànd ak yow yaatuwaayu dëkk bëri rek ñu ngi mel ne Sénégal gi ay sénégalais doo nga fi dëkk te daa am dëkk boo dem fekk fa police ak gendarmerie ndax dëkkandoo daa ànd ak xeex ak xuloo xëccoo Pastef it ay dëkkandoo lañ rek dañu am xuloo ak xëccoo ak xastanteeg ñoddante loolu moom mënut a ñàkk àndum naa fekk donc maanaam mooy am dara taxul te doo dégg coow fii ne bandi yu mat fukki bandi yu àndi sàcc kenn du sëqat kenn du xuloo kenn du xeex ndax dañuy yot waaye buñ jotee ba dem ba sori coow day bari waaw Pastef moom yàgg na ci coowul so Ousmane daal moo war a wut ay sapeur rek waaw bu tàngee mu fay waaye tàngoor yi moom dina fi yàgg te yàlla na fi yàgg kon Sonko nag gën a tàngalaat grand théâtre comme moom bu waxee rek wax ji gars yi am lu wax naan waaw bu dee Bougane waaw parce que Bougane dafa mel ne waaw bu dee Bougane daal li ma ciy wax mooy waaw Bougane nag xam nga moom daa waxoon ne premier ministre réew mi fenkat buñ certifié la waaye fenn yi Bougane nag maa koy certifié tey man waaw parce que damaa fenal waaw xam nga nit mën nay wax sax ngay njort na day fen waaye bis bu waxee ci loo xam wala mu wax ci yow di nga xam ba xam kii li muy wax xam na ko ndax Bougane day koo xam ne yor na parti yorub journal yorub rajo yorub télé nga jàpp ne ku am information la nekk te moo ko gën a ñàkk ci réew mi parce que bu mënee taxaw ñaari fen la fen waaw bu waxee ne ñun nguur gi moo ñu yóbbu màkk nee na nguur gi moo ñu yóbbu màkk waaw Bassirou Diomaye ñoom moo ñu yóbbu màkk ñu umra ji waxul dëgg waaw Bassirou Diomaye yóbbu ma màkka Ousmane Sonko yóbbu ma màkka benn ministre yóbbu ma màkk docteur Diallo barkeb Ousmane Sonko nag moo ma yóbbu màkk waaw bu dee barkeem bi nag ci kees ci bi trésor la bokk nag ma xam barkeb Sonko nag moom bokku trésor nag wax dëgg yàlla docteur Diallo daal moo ma yóbbu Makka moo yóbbu ñoom Abdou Karim ñoo ma yóbbu ñoom Khalifa kilifa yaanaa maar loolu benn fen la ñaareelu fen wi mooy waaw ñaareelu fen wi mooy nee na ñun ñooñu ñu yóbbuwoon Makka kenn ci ñun mësta am njëgu bee waaw loolu nag dalay wan ne Bougane xamut Sénégalais yi Bougane bu xamoon dara man dana xam ne wax dëgg yàlla mas na maa dem Europe te Europe ba may dem wax dëgg yàlla dugguma terrain nag doxuma dama jël bee avion kon ki amoon naa ko xanaa lu mu gàtt xam ne kilifa bu yaanaa maar nag def na tour du monde
wax dëgg yàlla. wër na fu ne ci àdduna bi. xanaa lu mu gàtt gàtt xam-xam xam ne Karim Xurum Xaq sax bu dee benn yoon ba mu feebaree faju ji na Allemagne. xanaa docteur Diallo wax dëgg yàlla war naa xam ne bii du yoonam mu njëkk màkk sax. ustaas mi mu xamut maa ngi koy xamal ne ko ustaas Afrique du Sud la yaroo daanaka dëkkoon Grèce kon Afrique du Sud ak Grèce ko fa dem dugg nga avion. léegi yow benn nga gis ñu jógee màkka man la seen ci télé bi ci saa njóogu démb. ma naan waaw maa ngi gërëm ñi ma àndaloon rek. mu gis ma tudd ay nit yi Sonko rek mu jàpp ne moo ñëw léegi yow Bougane moom kon nii laay waxam mel daal. maam day dégg benn waay bi wax moom mu njortu ne lii la rek mu génn daan ne lii la sans information te bu woowoon benn nit. ne ko waa ñii mu leen yóbbu woon màkka mooy ko docteur Diallo parce que télé bi laa toog ne man docteur Diallo ma yóbbu màkka ñaareel bi ci des mooy ay nit yu toog nga jékki-jékki ne ñii kenn amu ci paasu màkka lan moo ko nattaloo léegi nag nit nag bu fekkee ci lim jot a wax nga xam ko xam ne day fen day yóbbaale lam jot a xam moo tax man tribune moom yërëm naa leen wax bu fekkee Bougane xel li ñuy naan moom dinañ sonn waaw bu dee saag bi nag foofu nag dama koy dëggal moom waaw dëgg yàlla ndax ci yor bi dañ ne ma woon saag bi 35 000 lay jar ma nangu ko ci guddi gi nag Bougane ñëw ne ma saag bi 3 millions lay jar bàyyi naa jàpp gi ma jàppoon ne 35 000 la jàpp 3 millions yi waaye nag Bougane ma di ko xamal ne nag ba mu dalee wax ba tey jàpp naa ne loo xam ne njortu naa ne xam na ci dara mi ngi ci doog a wax muy saagu jigéen ñi waaw xam nga saaku ngooñ la ne woon léegi bàyyi na saaku ngooñ mi ngi ci saagu jigéen ñi foofu la xam nag parce que Bougane moom affaire u jigéen xam na ci dara moom waaw ay saagi jigéen ak ay coquette yi jigéen ak ay soutien ngors ak ay bin ak yooyu moom xam na ci lu bari waaw moom faamaloog la xam na ci dara na ci continuer nag nay gën naan maanaam maquillage bi normalut affaire u jigéen daal waaw affaire politique yi moom amu ci cosaan wóor na yàlla affaire jigéen xam na ci dara xam na ko de ay deet affaire daal saagub jigéen ak coquette jigéen moom mën na cee xam dara moom li ci Bougane wax de mën naa ko jàpp te xam naa ne jigéen xam na ci dara de te moom xam na ne xam na ci dara déet foofu laay yem déet comme kay moom saakub ngooñ ak saagub jigéen rek la fi nekkee na yem foofu rek kon Bougane moom kii daal nga ne nu mu tuddati tam bàyyi fen nag nit ku baax du fen ay nit doo leen dégg ñuy wax rek ngay tëb naan amuñu paasu màkk loolu du dëgg quoi. mais ban dëgg la mas a wax boo xam ne que bii Bougane ko wax te fàtte ko mu jàpp mooy saagu ndaw si saagu ndaw ay ca kon yaakaar naa daanaka ñaan léegi kon ñu tënk waaqe yi ak kii yi waaw yow mën ngaa ñaanal comme téye loxoy nit ba buñ ko dóoree dóor yi du jàll loolu mën nga ñaan boobu waaw téye loxoy nit ba nga xam ne buñ ko téye dóoree ku ragal ku la dóor daal dóor yi bañ a jàll déedéet yooyu nag moom man lam daal mën nga ko dóor mu daal waaw am nañ ko de maanaam lappataake moom am nañ ay xam-xam yoo xam ne loolu lay wax daal ay lappataake waaw am naa ko de am naa ci ay way ndare daal yoo xam ne ci yooyu lay dellu waaw kon bu Tapha Tine ñëwaatoon rek ne la bu soxlaat Balla Gaye bu ci ñëwee di ci am daal déedéet Tapha nag xëy na dama bëgg ñeme woon daal moo gënoon moom ci moom mu ñeme Tapha daa ñemewut Balla nu mu ko ragalee man de loolu nag bañ ne suba la combat bi laaj na lañ ma ko laaj ma ne moo ko ëpp doole de waaye xam nga borom doole ju ñemewut moom kenn mënu ci dara ah daw ba daanu dong ngay def de waaw léegi daal pour jigéen ñi dafa bari ay nit ñoo xam ne maanaam ay mbiri xam-xam yoo xam ne day jege te mën a yàqal jigéen ak nit kuy sëy lu jëm ci nga yor say njiitlukaay di ko weer ci ay ëtt wala yu mel noonu waaw boo jëlee jigéen ju jël njiit laayam nga dagg ci dara am na lu ñuy wax nguri xam nga ko kër nguri xam nga ko léeg-léeg nga dugg ci duus yi gis kar mooy nguri yi li ñuy tabax noonu tabax yi boo ko ci defee am na nag lu muy àndal lu tuuti rek du ma ko wax nag ndax damay bañ nit saay-saayu ci maanaam jigéen jooju moom
ay tànkam day tàng daal maanaam pour mu am doom day jafe day avorté wala muy sëy du am doom wala ab sëyam daal ci wàllu doom moom dana jafe waaw. kon daal jigéen mu moytu njiitlaayam di waaw nekk fu ne. bu dee ñaar ñuy wujjee itam waaw. am na ci ba tey lu mu demee ci wàllu njiitlaay yooyu su ko amee mooy tax góor gi bu demee fee day man waaye bu ñëwee ci ki ñu dagg njiitlaayam def ci fa may bañ wax ko ndax daa yomb ba mu ëpp moom boo fa demee doo mën dara waaw benn sa xel mën naa bañ a nekk ci ndaw si toujours wala booy sëy ak moom doo ci nekk en l'aise doo mën dara waaw yooyu dafa am kon maanaam xam-xam nag ñaareel boo nekkee ci jàmm yàlla mën naa dogal nga di ko weddi waaye bari na ku ñëw ci koñ faale wut fu pharmacie bi nekk waaye bopp bi bu mettee mu ne ana pharmacie bi noonu la demee ku tiit rek am foo xalaat waaw. waaw yooyu yëpp rek am na yu koy def ci ay xeetu liggéey wala yu mel noonu waaw waaye estomac nag dana koy def waaw estomac mën na ko maanaam am ay géex reflux gastrique ñaareel boo ko amee sa fii day metti bopp bi di metti lu bari waaye bopp boo xam ne benn heure la topp comme ay ngoon rek wala guddi mu topp la guddi di metti wala nga am gént goo xam ne foo ko génte fan yooyu da ngay gis bopp bi metti yooyu nag day delluwaat ci ay mbiri rab ak yu mel noonu kooku noonu dañ koy traité ci noonu léegi lu jëm ci loolu yàgg nañ cee wax sangu rek bayre waaw jigéen ñi maanaam ànd ak sa jabar di faju ji rab ñaata yoon goo gis kon kay rab teewut am jëkkër ah jigéen bu ami rab ba ne kekk bu sangoo am bayre mën naa sëy am na nag ñoo xam ne seen rab day yàq sëy bi fa soxor loolu day am waaye ñu ci ëpp ñàkk jëkkër gi maanaam ñàkk sangu bayre da koy waral waaw ci seeti horoscope yi nag am na ci biddiw boo xam ne boo ko yoree sangu bayreek ñàkk sangu bayree ci yem am jëkkër da lay jafe waaw am na nit ñoo xam ne pour ñu am jëkkër problème la am na nit ñoo xam ne pour ñu am dara rek maanaam dafa jafe tout début li ñuy wax tout début la ah difficile maanaam lépp luñ tàmbali day jafe loolu ñu juddu maanaam bélier yi ñoo koy def waaw bélier moom gaaw a mer gaaw a gedd gaaw a xeex dëgër bopp en général yi dëgëri mbir waaw bari rabit bélier bu ne daanaka géntkat lay doon waaw. am na jigéen ñoo xam tamit dañu nekk ak benn waay. bëgg nañ jëkkër mais bu ñu sañoon waaj a takk ñooñu wala noob lay def noob nga yóbbu foofu. waaw daa am yoo xam ne xam nga sama kàddu fi mu toll léegi ak ci mel noonu du ma ci bëgg di prononcer wu comme noonu daal. waaye daal ñaan moom ci sa digganteeg nit yàlla boole leen ngeen sëy mën naa nekk. nga taamu nit wala nga taamoo am jëkkër ju baax rek yëpp lu mën a nekk la. Sénégal bu doon li jëm poste bu rëy poste boo xam ne degré bi toll na ne comme ay FIFA ay yu mag ak yooyu mën nga ci dara wala xamoon na. waaw bu yoree xaalis bu rëy jox ma degré ju rëy. mën nañ cee ñaan bu ko defee poste bi ñëw. waaw kon quoi ku yóotu lu bokk la mu ñëw bu baax a baax. ah ñaan mën naa fal président de la république di. waaye moom xam naa. ñaan mën naa fekk benn waaye mu maanaam mu fal ko président di. te ak ñaan dong la. àjjana sax da ngay ñaan ba jot ci di. te moo gën a jafe lépp. ñaan ba jot ci waaw waaw. waaw baax léegi kuy kii nag ku bëgg liggéey am ñoo xam dañuy bëgg li naan Sénégal boo demee Amérique dañ lay laaj loo mën nga dem France ñu laaj la sa diplôme nga ñëw Sénégal ñu laaj la kan moo la boole. loolu Sonko dana ko fi jëlee. dina ko fi jëlee. waaw bu dee looloo jërul ñaan. loolu dafiy jeex. kon gars yi ñu dem déposé. waaw Baye Ousmane da ko fiy jëlee. man xam naa ay ministres yoo xam ne Sonko xamu leen. xam ay am na ku ñuy wax mbay Sylla Mbuub. mbay Sylla Xuma. sànq lañ may wax ne CV la yore joxe ko ñu fal ko xamul Sonko xamul Diomaye xamul kenn. waaw mu doon maanaam ñi ma koy wax ne ma diw de dañ ko fal waaye xamul kenn ci parti bi mu am ci comme jaar maanaam pour bëgg gars yi xamale ko parti bi amul benn relation ak gars yi en général sax ay poste am la daan def réseaux sociaux ci la ko gars yi gëstu ko fekk ci administration bi la nekk ñu jox ko poste waaw xam naa sama benn waay boo xam ne ku ñuy wax Ibrahima Guèye
mi ngi ab DC la xaw ma ban lan la yorati Sonef xaw ma ak ki nekk SN Asalem Manga Suba seen benn xarit bu nekk France nga xam ne Sonko moom waxu ci woon lu bari daal dal wax da ngeen a violent da ngeen a bëgg a terroriser nit ñi dafa ma téléphoné dama sëñ Baara mu ne ma damay bokk Pastef ma ne ko lu tax mu ne ma Manga Suba ak Ibrahima Gueye ay DC yuñ xam la dañ ma dégg man xaw ma leen sax ci Adama ak Awa turu seeni tur ci kooku laa ko dégg mu ne ma dama leen a xam ñun dundandoo France ku leen jël jox leen poste de responsabilité rek da ngaa bëgg a liggéey képp ku bëgg a tappale doo ànd ak ñoom waaw ma kay ne ko waaye sa mu ne ma damaa ànd ak sama doom ju ndaw mu ne ma ñu dem bureau kenn ci ñoom ñaar naa ko bañ a kii mu ne ma sama doom ji tuuti ji di ko nuyu loxo nii jox ko loxo jëlut mu ne ma xoola kooku niveau bi mu toll ci jub nga xam ne sama doom ñu ndaw ji donc nangu ko nuyu ndax lim nekk jigéen mu ne ma kooku Ousmane Sonko daf ko jël jox ko poste te wóor na ma ne sequt ak moom dara mu ne ma Manga Suba tamit xamal naa ko njub goo xam ne ku ko ñemee jël recruter ko ne ko am liggéeyal ma rek cela veut dire que bëgg nga Sénégal dox maanaam kooku loolu mooy argument bi mu am ba tax mu génn ci ñam doon jàppale ñëw ne day dugg Pastef pour militer wu waaw kon daal mën na waxee waaw léegi daal sangat moom façon yi ma ci yor mooy dafa am sunguf bu xonq bi li muy def mooy dindi ay rab kuy tëddi sawlal génti saw maanaam mer feebar yu sew sewaan yu bari yoo xam ne rab la di gént di xeex ak maanaam génti rab daal ko yor rab xam nga ko day tëj maanaam day dindi rab dindi liggéey dindi komute waaw xaaral ma ñëw ni dindi komute daa di boo paree day ànd ak sangat bu sangat bu weex bi day tax nga ubbeeku xaalis dana la yomb xam nga nit moom xëy di wër xaalis xëy di la wër a ko gën waaw am na ñoo xam ne dañuy wëri xaalis am na ñoo xam ne xaalis a leen di wër léegi nag kuy wër xaalis di la wër nag xam nga day neex waaw loolu nag la léegi nag day dindi yaakaar muy tas ak loolaal mu yàqu am na ñoo xam ne ba tey ji lu ñu laal rek day tàmbalee dellu gannaaw loolu lépp ñàkk ubbiku la soo noppee nga sangutu sunguf bu wert bi day indi naataange téléphone bu rafet fond bu neex mbase bu rafet oto bu rafet lépp daal yàlla lu rafet la ciy jox ubbeeku maanaam bayre nit ñi bëgg la tamit nit dégg saw tur sopp la wala mu gis la bëgg la loolu bayree koy def léegi nag boo sangoo ñetti sunguf yi xonq weex wert day def da nga mucc ci rab da nga mucc ci yàquleeg cat da nga am ubbeeku di am xéewal normal loo dox mu sotti di nga am bayre nit ñi sopp la la plupart ñi may ñaanloo te seen weccet bëriwut lu ci bari sa loxo li ciy jaar maanaam sunguf la Cheikh Taalif daanaka seetal ba xam am na ñu ma koy jox ñoo xam dañ naan la man gisuma ca dara wala la nga ma doon wax daal fajuwu ci ku ko yor balaa nga koo jeexal maanaam kay aajo yi nga amoon moom ba wooma moom da nga ko gis bu wér maanaam mu barkeel waaw ñaareel tamit am na ñoo xam ne bañ ko dalee am ak léegi mosuñu ko nangoo bàyyi waaw parce que moom bayre pire moom mi ngi ci ak ubbiku te da nga mucc léegi nag bu dee nag sa poos dëgërul mën ngaa yem foofu bu dee nag waaqixa bi ngay wax nag loolu moom maanaam naa yem foofu rek maanaam sirru waaqixa daal la waaw parce que boo ko waxee rek daa am ñoo xam ne dañ koy jéem a rabal naan am naa koog mën naa koog lu ma xamut waaye daal am naa luy maye million te yow néeg buy jar 100 francs mënoo koo am Ndakaaru wala boog ngay fanaan ci ngunu loolu it xëy na yàlla de mën naa nekk fu ne waaye daal man li wóor mooy waaqixa bi moom mu jar rabu saxee waaw ñi jaar sama loxo bii ma jox leen ko tam te xàmmee leen mën a topp seen dund amu ci kenn koo xam ne tey jii maanaam la nga nekk ñëpp dégguñ la ci waaw joueur bu bëggub club boo ñëwee ci man ne ma fii laa bëgg a dem insha rabbi da nga dem waaw
kon Pape Thiaw bu bëggoon a yor Real sax mën nga ko ñaanal mu am ko. ah loolu moom. entraîneur bu bëgg loolu waxi biir la. waxi biir waaw. Aliou Cissé bu bëggoon a yor Angleterre. loolu waxi biir la ba tey. waaw. Sadio Mané bëggoon demal Real léegi Europe mën nga ci dem. ba tey waxi biir la. waxi biir waaw. ay code la. ana Mbappé dem na Real. Mbappé dem na Real waaw. dina toj. yàlla na ko yàlla may mu toj. yàlla muy toj. Mbappé de ay noonu. ay na. léegi noonu la demee. yaa wax Mbappé rek sama xel dem ci football. waa xaa bi daal noonu la. képp bu nag kooku moom mu jarrabu saxi la sëriñ nag bu la waxee mu jarrabu saxi mooy moom amul ci laam-laamee. amul ci laam ku ko laal moom da ngay yokk ba yëg ne yokk nga. te it da nga ubbi ko ci wërsëg say mbir dana dox gu leer moom loolu kay loolu amul werante noonu la demee. waaw bu dee yeneen sangat yi fi des am na ay sirru yaasin dana am day dox ci rab day dox ci kaaraange am na alam nasara am na suyina am na yeneen yëpp ay ñaan la li gën daal mooy boo wootee rek bu nu waxtaanee dana kafin bu dee affaire seet yi tamit comme ni ma ko waxee léegi non dama ko xàmmeetul nag ndax bi ma demee màkk ñëw appel yi dafa duggalante ba xàmmeetu ma ñiy seetlu ak ñeneen ñi loolu ma xaw a gàllankoor tuuti waaye buñ paree nga organiser waatal ma ko ma yeggale ko defe naa bëriwul léegi seet yi li am mooy doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa yéeme te biddiw di lu garaaw lu foor ci nit da nga gis nit koo xam ne sëñ ta bañ a mer tàng diine mënu ci dara parce que biddiwam la gis nit koo xam ne mënta mer sedd guy biddiwam la gis nit koo xam ne set raxas fomp bale mënu ci dara parce que biddiwam ndox la dégg nga gis koo xam ne ab tukki moom foo ko fekk ma ngi ci aéroport yi dem fee jóge fee wala bu tukkiwul it xel mi maanaam tukki rek waaw xel mi day nekk ci dem bëggub tukki bëggub dem ak ñëw am na ñoo xam ne maanaam buñ xasee ba mer duñ bàyyi mer ma dañuy jàpp rek am na ñoo xam ne luñ nekk siiw damay def lii seen yoon nekku ci am na ñoo xam ne luñ nekk mu siiw maanaam dañuy wax rek ba maa ngi dugg a def lii seen nëbb amuñu culture nëbb am na ñoo xam dañuy nëbbatu bay nëbb lu jërta nëbb dégg nga da nga gis sax nit koo xam ne foo ko fekk ñii dañuy bëggul couleur yu ñuul am na ñoo xam ne foo leen fekk couleur yu bleu yu foncé am na ñoo xam ne nii noonu la demee am na ñoo xam ne luñ gént dañ koy gis dégg nga yooyu yëpp maanaam dafay delluwaat ci loo xam ne nit ki maanaam ci biddiiwam lay dellu yii ma la wax yëpp boo ma ci waxoon luy waral lii ma kuy def nii ma ne loolu kooku boo demee bis nangam la judd da ngay gis koo xam ne matériel rek moom ab télé ak ab oto ab téléphone yooyu rek la bëgg ak lu rafet ab hôtel lu neew nit koo xam ne maa mën naa dugg ci mbunu lii di fi fanaan yoonam nekku ci yooyu yëpp ay ñi mer di toj télé yooyu yëpp ay seen sago ñoom ban année weer lañ judd wala ban année xam nga ci am na ci yoo xam ne reewane nag la waaw mosul xam benn paa boo xam ne ngaay la bi ñu jàng daara mais paa bi bu meree waaw non loolu nag maanaam li koy waral daa bari mën naa bañ a doon loo xam ne parce que loolu en général mën ngaa xam ci junniy nit benn nit bu koy def waaw mën naa yore rab sax mais dafa yii ma la wax nii daanaka maanaam nit ñi ci lañ séddalikoo ci suuf ngelaw safara léegi nag affaire horoscope la boo wootee da ngay joxe sa tur sa turu yaay sa date de naissance waaw soo joxee sa turu yaay sa date de naissance li muy def mooy maanaam dinañ la mën a wax yow yaay kan parce que seet bi daanaka ku koy def mën nga kaa def benn yoon boo ko notee enregistré ko wala nga noté ko jëratul nga koy defaat ci àdduna benn yoon boobu saa boo toogee mën ngaa xam say sarax am na ñoo xam ne nii maanaam ay lion doo nga fi ne nii bu nekkee ci moment boo xam ne nii jant bi day gaaw a dugg mi ngi mel nga demoon tey ay France jamonoy sedd bi jant bi du yàgg ci asamaan dañuy stressé dañuy mer te dañuy ñàkk xaalis luñ daan am da ngay gis mu mel ne luy wàññi ko bu moment bi tàngee day gën a dox fu ñu nekkoon sax ci réew muy gën a tàng ñi gën a am xaalis comprendre nga noonu la demee am na ñoo xam ne daanaka foo leen fekk ay feebar yu sew sewaan da leen di yomb mooy suñ mbokk yi nga xam ne ay zimo lañ waaye dañuy mën a wax léegi nag ñooñu seen wërsëg
day jëm ci wax léegi am xam nag maanaam day am moment yoo xam ne léegi daal yooyu day nekk yoo xam ne bëgguma ko mënoo ko leeral ndax temps bi day bëri mais ku ci mën a nekk fi ne nii am na boo demee jël VRC yi ñoom raxas bale fomp togg buñ doon maanaam benn plaisir lañ am mooy joxe lekk bu dee balance yi benn plaisir lañ am mooy business ak dugal génne dégg nga bëgg affaire u njaboot mais du leen yomb day nekk seen problème noonu lay demee am na nit ñoo xam ne beru rek lu mu gën a wéet dàqal leen am na ñoo xam ne woo nit ñi ñu ñëw ñu teg lekk yi ñëpp loolu lañ bëgg kenn loolu nag li koy xam nga xam yow la kan ban couleur laay sol yan sarax laay saraxe yan activité moo baax ci man ban façon jëkkër ku amagul jëkkër moo baax ci man ban période sax laa war a def nangam bu ma doon business est-ce que bay baax na ci man est-ce que sàmm baax na ci man est-ce que jaay ay matériel oto baax na ci man yooyu yëpp maanaam dañ la koy tegtal orienté la ko nga xam ne maanaam à vie yow mën nga cee nekk sa doom bu ndaw boo ko amoon dinaa la wax kii ay sansam ci lii la jëm boo ko yaroon ci nangam lay jëm parce que nangam a koy neex te ala kullu alin ci loolu lay jëm comprendre noonu la demee léegi nag soo wootee rek incha allah nga jaar ci Cheikh Talif bu dee seetlu nga bëgg boo ma wooyee dinañ ma jox sama numéro man maa lay woo soo ma messager rek man dinaa la téléphoné wax lépp li nga xam ne gis nañ ko ci yow waaw incha allah dinañ ci taxaw lépp luñ mën ba mu jaar yoon bu dee ci affaire u ñaan tamit boo ko jaaree ci Cheikh rek parce que man dama xat loolu la yàlla dogal affaire u xaalis yàlla suturaal na ma ci amagul benn nit bu ma sa taxaw commissariat naan damaa lekk xaalisam wala nga dem fenn di ma boole ji di wax damaa lekk sa xaalis amul maa ngi liggéey ak saa njóogu musta am benn yoon maa ngi liggéey ak yow musta am maa ngi liggéey ak ñeneen kenn musta taxaw ne kalaame ma ñaanal na ma aw ma dara wala ñaanal na ma lekk sama xaalis wala jox na ma xaalis gisatuma ko loolu nag li ma ci dimbali parce que man ay téeméeri nit laay waxal par jour mësuma boole ko nit voilà li ma ci dimbali nag mooy man toujours bu dee affaire u xaalis day am intermédiaire ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ñu defal la ñaan yi ñu la war a defaral waaw incha allah kon loolu nañ ma ko nangul parce que xataay bi la kon jàpp naa ne émission bi tey loolu la woon léegi nag maa ngi baalu àqawaat ñëpp waaw ci coow yu bari yeeg dugal génn yeeg yëpp waaw waaw incha allah foofu damaa bëgg mu leer dafa am sëriñ soo xam ne dañuy yàkkamti di jël alalu jàmbur ni ñu koy jëlee seen borom duñ ci bëgg bloqué nit ki ñu dem ba yow mii nga jub sax bu ñuy dal ci kaw sëriñ si mën na dalaale sa kaw ci sooy nekku ci ma da leen wax sëriñ si mel noonu ñi ngi wàcc deuxième division ñi ngi wàcc troisième division ñi ngi woo seen ancien client naan la saraxel nangam ngeen moytu ko bu baax a baax a baax a baax nit ki bu dee nit ñi ñëw na da ngay fexee téeléen ci sa xam-xam ak li indi mbir bi góorgóorlu bu baax a baax a baax li tax nit ñi jox la xaalis nga fonk Cheikh Bara Ndiaye jigéen ñi dafa am lu émission bi jeex na balaa waxtu bi daf dama la koy non émission bi jeex na jigéen ñi bëgg seen jëkkër di leen jox xaalis taal li daal loolu am nga ci ay ñaan wala jigéen ñi bëgg seen jëkkër di leen jox bu baax daal bañ a nay ci ñoom daal waaw dama ko xalaat nii rek parce que boobu ak wujj moom dafa ñor jigéen ñi daal loo xam ne ko bu ko jigéen ki waxee sax bu laajee jëkkër ji mu jox ko wala jëkkër ji sawar jox ko sans mu laaj waaw bukki nag dégg naa bon ko laajee ki nay moom dafa dem indi ki ñàkk rek teg jigéen ñi ngeen comprendre ku yorul moom bu ko natt ci tàlli na tàlli koo ko yorul ku yor bañ a dana yor boobu loo ci man nga ci def wala càngat yi la wala waaw loolu daal moom baax na xam naa ngeen woo suñu Cheikh Talif moo ci gën a ay bu ngeen woo Cheikh Talif jigéen ñi yokk nañ télé bi di xaar loolu bu ngeen woowee Cheikh Talif dana leen ci wax loolu dana leen ci ñaanal moom moo ci man dara du am jëkkëri tubaab bi dig leen ay kër ki oto jékki-jékki mel luy changé man daal du ma tontu laaj yoo xam ne dañ la kaa yóbbante di la ko laaj loo alxuraanu karim xoolal ak maa weex dung nag kat yi yóbbante woo ma loolu de man maay waxal sama bopp bilaay xoolal man ay vidéo leen ma yóbbante xamaguma lan la sax mi ngi nii maa ngi xool gis nga yéen gis man bii man maa ko téye pour faneel la quoi pour wax ko waaw baax na léegi daal buñ la woo nga ñaanal leen ci rek waa léegi dama lay sant benn mission temps yi dafa am affaire bu kaañu ci internet bi dafa am mbër buñ ma tuddee yow mbër buñ tuddee xam man maay Cheikh Talif original bi mbër bi ñu tuddee ko Cheikh Talif muy bañ bébé Saloum damaa bëgg nga garantir ko benn victoire tuddee Cheikh Talif dama ñu koy tuddee Cheikh Talif dégg naa Cheikh Abdou dégg naa daal
làmmiñ ji dafa neex waaw day wax bu jaar yoon. waaw non moom koy wax moom man kay dama koy seetaan nag moom vraiment. Bébé Saloum njool mi nee na day porte plainte njool bi léegi dama bëgg nga ñaanal ko ci turu Cheikh Talif boobu mu continuer ko. non di am victoire. bopp bi nag moom wax dëgg yàlla xam naa daa mel ne nur na ma daal ku bopp bi baax moom xaw ma nag. xaw ma ni mu koy waxee noonu la mel. ak soq mais doo ma ko jàppale mu am victoire benn mu tudd Cheikh Talif am victoire bu ko defee bu continué waatee di dem. ah bébé baax na yàlla baax na. waaw kon mu tudd Cheikh Talif dégg ko assuré victoire. déet. Bébé Saloum tuddal Cheikh Talif neex na waaw bu baalal njool mi bàyyi ko mu wax lu ko neex kon ay commenté bi mooy loolu après boo ko tondee tuddee day am barke nga am victoire léegi sax bu soobee yàlla génn ci xat-xat yi nga dolli sant yàlla yow ak sox ak ñëpp kon numéro bi 77 527 18 07 di ma jot ñu kii baax ñu wax farata rek accéléré audio yu gàtt yoo xam dañuy wax farata bi accéléré li des ñu topp Cheikh Bara bu baax a baax ba nga jot ci sa lépp gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax am na Père Seyni Diop moo ma ñawal yow kan moo ma indil yére bi moo ma luy fi Tektal nekk fële ca France. man Marème Ndiaye moo ma solal Marème Ndiaye. Marème Ndiaye mooy kan. ca Liberté 4. Liberté 4 am na numéro am nga. non baax na. Sam Couture 77 645 01 73 mu ngi ci Derklé citation naa Derklé boobu dem école Khadim Rasoul Mamadou Ndiaye Diop ak Soxna Diop gërëm nañ ko bu baax Père Seyni Diop papa Elman ak Pierre ak Ndeye ak Mati nekk fële ca France Paris moo indi tiis yu bëri jox ma Mamadou Sow indi yu bëri jox ma Ousseynou li indi yu bëri jox ma mooy loolu Mohamed Ndiaye agent gërëm nañ ko moom it indi na yu bëri Sayer Fall Galicia indi yu bëri Malick Jité Grèce moom day wax ñu abonné Tektal TV Ibou Dieye Espagne day wax ñu abonné Tektal TV ñu bëgg Tektal Fatou Diop Amérique Moussa Sidibé moom tamit day solo ci man bu baax a baax a baax gërëm nañ ñu bëgg Tektal TV yëpp bu baax Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Mami d'enfant nag namm na la daal bu baax a baax depuis déggu la équipe technique bi ñu àndal moom it docteur Wade bu waaw mami nekk ci waaw mami maa ngi koy ziar bu baax. yaa ngi koy ziar bu baax. waaw maam Thierno Badiane taximan VIP jëree la Petit Sow borom këru Rahma daanu Samb Diop borom këru Maya Ousmane Patriote Ousmane Guerrier la xeexal nag Macky Sall ba mu jóg. Ousmane Sarr waaw maa ngi koy ziar bu baax. waaw Ousmane Sarr Patriote ak Bayna Gueye. Adjana waaw. ak Bayna Gueye. Sora la révolutionnaire. waaw maa ngi koy ziar bu baax. Mbaye waaw ak ñëpp rek. Ousmane Sarr vrai patriote kon patriote rek a wóor gërëm nañ ko bu baax a baax ak ñoom Lamine Niass ak gars yi bu baax ñu Mbaye patriote la gërëm nañ soxna Kati Sarr Diop madame Ndiaye waaw moo nga xam ne dafa bëgg Cheikh Bara bëgg ko lu Cheikh Bara bëgg loolu la bëgg lu Cheikh Bara bëgg ko yàlla leen boole kon yàlla saytaane sori leen daal bu baax a baax ni mbaam bëggee mbopp noonu la Kati bëggee Cheikh Bara ko xam ngeen luy mbopp mooy ñax mu wow ni ko mbaam di dundee parce que buuru kàpp gi kateeg Cheikh Bara xewal dikk loraa nga dak gërëm nañ Cheikh naa Diaw Cheikh Mbaye équipe technique bi àndal ñi nga xam ne bëgg nañ Tektal TV fu waaye man di seetaan nag seetaanal ci YouTube bi ngay abonné di partager bu baax a baax di seetaan page Facebook Tektal TV l'officiel TikTok Cheikh Talif foo lamb daj ñu xewal dikk loraa nga dak jërë ngeen jëf passé ni jóg gërëm nañ la bu baax a baax ak Cheikh Sidi Makhtar Mangasa ci Paris jaajëf